salaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz bis ñëwoon na fi yàpp naa ñu bëri ñu ñuy seetaan ci live bi déglu woon nañ sa waxtaan boobu ci WhatsApp nga doon wax ne kii di Makhtar Sarr moom ci boppam aaxiru samaan la ba noppi muy def ab émission bu mu askanelee diine tuddee ko aaxiru samaan lu waral loolu tur woowu ndax loolu yaa ngi koy confirmer ba tey wala déet. kon loolu li taxoon wax ko rek mooy su ma gisee ku mel ni Makhtar Sarr di wax ak ku mel ni ñoom ci yenn masala yi sa xel du mën a bañ a dem ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xibaar yi ñu xibaare woon ñu wan ne soo leen gisee lu mel noonu xam leen ne lii di yawmal qiyaam jege na moo tax ma naan ko Makhtar Sarr moom ci boppam rek mu jëmmam rek moom daa bokk ci signes yi nga xam ne mooy signes yu jege yawmal qiyaam moom doyoon na ci boppam saa yu xëy moo def ci boppam lii def ab émission waaye dañuy defaral nag di wax ne saa bu ñu waxee mbir dinañ ko denc ci teg baaraam moom ci waxam ba loolu ni mu dëggoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abu Hurayra soloo na ko kii di Anas ibn Maalik soloo na ko Imam Ahmed génne na ko nag Ibn Maaja tam génne na ko dana wax naan sayati ala nnaas ci riwaaya mu teg ca qabla saa mooy dina ñëw ci nit ñi di leen dikkal wala bis penc di taxaw wala ca riwaaya mu ne wa inna bayna yaday saa mooy balaa bis penc di dikk mu ne am na sanawaat xaddaat mu ne am na at yoo xam ne ati tappale la mooy at yoo xam ne ati naxaate la yusaddaqu fiiha al-kaadib wa yukaddabu fiiha as-saadiq ñi nga xam ne ñoo dëggu dañ leen di weddi ñi nga xam ne ñooy narkat yëpp dëggal mu ne wa yukaddabu fiiha al-xaa'in woorkat ya ñoom lañuy jël dal wa yuxawwat fiiha al-amiin ñi nga xam ne ñoom ñoo wóor ñoom dañ leen di kenn du leen wóor wa yantiqu fiiha al-muwajjaba mu ne su boobaa ñii di ruwaay bi day tàmbalee di wax laaj ko wa ma ruwaay bi wax ñan ñooy ñooñu kan mooy ruwaay bi wax yéen salanton rajulu taafih yatakallam fi amri al-aam mu ne mooy nit koo xam ne ab góor la bu wayadi bu yembadi wax nag mbir yi ci wax point yoo xam ne dafay touché ñëpp da xam ne dafay nekk ay point yoo xam ne ñëpp koy ay masala ñëpp koy yittewoo képp koo xam ne yaa ngi topp Makhtar di ko am sa xel di nga gis ne xadis bii nii dafa mel ni moom moo tax mu jóg ca tappale goo xam da cee nekk mu fes ci weddi ñuy wax dëgg te moom narkat la di fekk ñuy wax dëgg mu leen di traité ay narkat te moom mooy narkat wi te dinañ teg baaraam ci vidéo bi nga xam ne wax na ko fan yi nar yam ca nar muy nar yu leer nañ bi nga fekk ne Makhtar Sarr day tappale yu rëy ca sax jug ga mu jug ne day xeex li nga xam ne mbonte ndaxte Makhtar Sarr day xeex mbonte day xeex li nga xam ne moom mooy yàqute gi xam ne moom Sénégal ngóor jigéen yi franc-maçon yi ak ay théâtre yoo xam ne dafa nii dañoo gis ñu génn te daa am doxalin boo xam ne dafay yàq jikko yi waaye Makhtar Sarr la muy def mooy noyer le poisson mu doogoon noppi ba ne xeex mbonte googu moo gënoon fuuf xeex yi koy xeex ndax moom dafay bàyyi ña nga xam ne ñoo waral mbonte googu noonu mu noppi ca ñoom bàyyi di leen yëkkati fekk ña nga xam ne mbonte gi ñoom ay dañ see doon ay pion rek waaye nekkuñ ñoom ñooy dëggantante ñu ko waral mu topp ca di ratatati di dem mel ni dafa nekk ku dëggu mel ni dafa nekk koo xam ne dafa ñeme fekk ni ña nga xam ne ñoom la waroon laalu leen Sénégal soo ko jëlee ñoom dañuy damoo fu ñu toll ne Sénégal dëkk la boo xam ne dëkku tasawuf la tasawuf mooy lan mooy defar jikko yi dañuy namoo li nga xam ne mooy lislaamu Sénégal ndax mag ñi lañ fi am luñ fi jàngal dañoo bind daal di fii baax jàngal ñu yare waaw kon mag ñooñu yar nañ nit ñi ba ñu war a nekk ñoo xam ne ñu baax lañ kon mag ñooñu seen yar woo fekkoon ne réussir na kon dañoo war a fekk ci dëkk woowu ñu ëpp ci dëkk woo nekk ñoo xam dañoo nekk ñu jub xocc ba ku ñëwoon bëgg faa njaay bonte da ngay lambale waaye Sénégal bon boo fa jaay jarale waaye léegi nag naka la ñuy mën a dikkee suñu nopp duñu wax ne dañoo war a fier ci li mag
bàyyi ku ci nekk da ngaa nekk ci réer mag ñi dañoo defar Sénégal ba pare ku fa njaay ko mu bon mu daal di jar nit ki war na ku tappale wut war ngaa toog xalaat kon ñoo doon defar anañu ndax mag ñi mus nañoo defar dara fekkee waaw mus nañoo defar dara kon am nañu ñëw seen ginnaaw ñe leen wuutu ñëw nañ yàq wala nga ne mag ñi mus ñoo defar dara. waaw mais Oustaz boo ci jël rek Matar Sarr ci waxam nee na Sénégal dinaa ñëw ci tappale googu def lay taay la rek mais dinaa jël benn par benn tappale yi nga xam ne wax na ko ak nar yi nga xam ne nar na ko ci histoire Sénégal li mu nar jëmale ko ci islam jëmale ko ci borom xam-xam yi ak li mu wonee gàttu alwaan gi nekk ci moom li mu bëggoon foofu mooy monte googu noonu muy xeex dafa war a njëkk a taxaw kon ne ñii di tasawuf dañoo échec ndax su fekkee ne tasawuf mooy defar jikko koy daal di yàqu lu tax mu yàqu te ba tey tasawuf tey lañ gën a bari taalibe bi tey la seen xalifa yi tey lañ bi gën a nekk tey lañ leen gën a déggal ba luñ bëggoon Sénégal ba ab sax gouverne président sa mënut a defar lu dut ne weñ nañ loxoom su bëggoon def dara tey d'accord ñu ci duñ ko def lu bari seede na ko ci Covid 19 bi gouvernement bi dafay obligé topp leen kon yàqute googu su amee kon premier responsable yi mooy ñan ñaar lay doon premier responsable yi mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk réew mi ñu yor ko ci wàllu côté politique ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne ñoom ñoo yor diine ji kon ñoom ñoo njëkk échoué kon foofu nga war a tàmbalee daal di leeral wane ñooñu la moo tax ñu échoué tàmbale gi mi ngi tàmbalee Matar Sarr kii di waykat yi nga xam day dal seen kaw la chaque ne waykat dañuy yàqu lu bëree bëri waaye kii bàyyi waykat yi Sénégal di ko tuddee le roi du mbalax mooy Youssou Ndour li mu yàq Sénégal amut waykat bu ko mën a yàq day jukko Sëriñam Mbaye Sy Mansour dafa toog waa TFM toog mu wax ni moom li koy daaneel Sénégal yëpp di déglu yàlla def nag Youssou Ndour way fi way yu bëre mais mu nettali woon fii ci Tivaouane booba kat Youssou Ndour mi ngi toog ma ni man day déglu naa tabaski déglu naa xaalis déglu naa leneen ak leneen waaye bi ma gënoon a daaneel na daw sama yaram mooy dabe kooku mooy xalif généralu Matar Sarr maanaam Matar Sarr mu taxaw ci télé bi ni mu taxawee di dal ci diw sàngam lam ta dallu ci sëriñam loolu tàppale su fekkee na ngay diggale dëgg di teera lu bon la fa ngay njëkkee mooy ci kilifa ya ndaxte taxaw daal ne Youssou Ndour moomay daaneel la chaque ne kon koy kooku moom yombalal na Youssou Ndour yoon bi fekkee ne sëriñ moo taxaw ne Youssou Ndour moomay daaneel wooy nangam kon xale yeeg ñeneen ñoom suñu demee diglu Youssou Ndour lan mooy seen problème koo jël ci ñi muy tudd ci théâtre yi amul kenn koo ci jël lu dul tijaan la wala laayeen la wala xaatalu wala murit la amul koo ci jël lu dul am na sëriñ amul koo ci jël lu dul su demee ziyaare sëriñ duñ koy yëkkati teg ko ca kaw Wally Seck dem na fi fan ñee ca Touba dañ koo teg foo xam ne yow mii wala kenn soo demee kenn du la fa teg man dama tiit sax waaw parce que foog naa su ma ñëwee xam nga dina ma xoolee bëtu nitu saayir waaye bi mu ma jàppee di ma ñaanal di ma wax maa ngi lay gërëm di ma ñaanal di ma wax ñu ngi lay ñaanal ñu ngi lay sàmm. moom moo fi indi saabu ngóor jigéen moom moo fi indi drapeau arc-en-ciel ñu yóbbu ko foofu daal di koy teral boo xam ne teral nuñ ko mës a teral kenn ana Matar Sarr ci ñooñu nga xam ne symbole ñoom ñooy symbole diine Sénégal la ban message lañuy raw ba waaye dëkk la Matar Sarr nag wëlbatikoo di défendre ñooñu ne kenn warta wax ci ñoom ñoo defar Sénégal te ñooñu dañuy déglu musique dañuy encourager musique dañuy encourager théâtre ndaxte sëriñam di Mbaye Sy wax ne ki koy daaneel du ko tardé mooy Kouthia la mu leen fa waxoon rek ni leen ku jara déglu la dafay kaf dana fecc li tax nag kenn du ko mere nee na su defee def nag ba mu war a naqari nit ñi xale yi wayal ko mu tere leen naan déet da boole koog nag tànk bi nag naan déet boole koog tànk ba ak di waktu bay jën nag tabaarakallahu nee na moom day ku doy waar la nee na Kouthia ku doy waar la nee na yàlla fu nekk lay binde jaamam na Matar Sarr ak kooku mais fii lañ taxaw di takkal nit ñi dëkku tappale lañ nekk ay atu tappale lañ nekk di jàkkalu nit ñi naan diw sangam ba pare nag léegi nañu bàyyi nag di leen
ngir tappale yooyu noonu nañu bàyyi di leeral nit ñi seen réer ngir ñu ànd ak ñoom ne dañuy xeex tappale googu ku koy xeex fi ngay tàmbalee mooy ci tappalekat yu mag ñi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋàbb diine ji ñi nga xam ne ñoom nee nañ lépp ñoom ñoo ko waral Sénégal ñoom ñoo lu defar ñoo ko defar kon lu yàqu tamit coom la kon ci ñooñu la ñuy tàmbalee te ñoom ñoo encouragé lii ana seeni waxi kilifa yi ci mbir yii nii ñoo xam ne suñu bëggee tey Sénégal lu ñu fa bëgg mu am ana ñoom seeni wax ñu xëy daal ne ñun de jaral nañu ñu rey ñu théâtre sàngam doot fi amati ku mën a teree ci ab dëkk ku mën a teree ci ay dëkk ku mën a fexe ba gouvernement tàmb continuer ibbi jàkk yi ngir ñu julli te ànd ak ne li nit ñi doon li professionnel santé yi doon wone mooy ne lii mën na ànd ak lor war ngaa mën a xëy ñu laa di tere théâtre waaye ñooñu da leen a yitteelut bal sax day gis ne seen tariqa yooyu noonu ñañuy seexal mooy woykat yi ban tariqa lañ fi seexal ki nga xam ne faat na yàlla ko yàlla yërëm mooy kii di Demba Dia ban tariqa lañ fi seexal Tyson ab mbër ban tariqa fii nii lañ fi gis ay mbër ay woykat ay fecckat ñu leen di defi seex nit ñi di leen di siyaar ñooñu la chaque année ku bëgg a xeex monte gi nekk Sénégal foofu ngay tàmbale kon na tàppale fi nga xam ne moom la Matar Sarr nekkee mooy day ñëw li nga xam ne moom la war a wax du ko wax mu fekk mbuucaa mbuuj ñu di ci lankal nit ñi ku bëgg a xeex monte gi nekk Sénégal da ngay xeex li nga xam mooy source bi da ngay ñëw xeex defar li nga xam ne moo war a defar fekkee ni li war a defar moo yàqu la chaque année soo continuer naan da ngay baax la nga xam moo yàqu nga bokk nga bàyyi rek la nga xam ne moom mooy conséquence nga nekk ci di wax tappale la doon da lay may si nga di wax ñu ne kii de am na fulla kii de wax na dëgg du am njëriñ day continuer monte ga day continuer di yàq kon ki nga xam ne moom mooy dafa dëgg muy xeex monte googu mooy kii taxaw di dénoncer mooy kii taxaw di dénoncer ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw daal di accaparé wu diine ji ñoom ñoo ko yor nit ñi def leen di symbole di leen xool mosu ñoo toog fii ba jàngal leen leeral leen ne woy dafa xaram suñ ko defee ne seeni addiya wàññeeku ndax woykat yi leen jox addiya mosu ñoo taxaw ba Sénégalais ñu leer seen bopp ne leen bëri dafa xaram nañ koy defee nii dafa xaram da bokkaale la ndax suñ ko defee seeni taalibe bi wàññeeku xaalis ba wàññeeku bali sax yemuñ ci loolu waaye dañoo taxaw ci kanamu Sénégal dina wax ne ñoom woy dañ ko bëgg nee na tey loo ko fii ci Tiwaawan way yu bare mu way ko ne moom booba sax xawoon na ca jàngaale way tuuti ndax way ya dafa daan neex kooku ne la chaque ne fekkee kilifa yi mel noonu la ñu am balaa ngaa xeexle nga jëlee sànni Matar Sarr mi tappale gi muy tappale théâtre yi muy xeex ni moom ci boppam joué na théâtre xanaa ba muy joué théâtre daa xamuloon li xew joué na théâtre bokk ca théâtre toog moom mu nekk acteur. oustaz dootuma gune dama di góor toll ci am soxna toll ci fondé famille gisante nag benn xale bu jigéen ma bëgganteeg moom lool bëgg na ma ngir yàlla te yàlla tax ma bëgg ko it ngir yàlla te yàlla rek tax. ba pare wël bi naan théâtre kat yooyu ay njaaloo kat rek wala ku ca théâtre rek la nga bëgg mooy am jëkkër wala am gel wala sax di ca njaaloo. xam nga ne xaalis dong la ci dugal ba tax nga bokk ci ak bëgg succès waaye dara dugalu la ci pour bëgg lu baax ci société bi. xanaa moom loolu moo taxoon mu théâtre xanaa daa bëggoon a siiw ndax jamono jooju dëggantaan ba muy tàmbalee la ko bokk na li ko may buzz moom Matar Sarr mooy ñu wax ci ay théâtre yii nii ñoo ko may buzz ndax man boo ko njëkk a xamee mooy benn vidéo bi def di ci wax ci benn série bi ñuy wax wiiri wiiri ba sax jamono jooju tellement siiwul woon moom ci boppam xam na ko ba mu woowee benn oustaz ci oustaz yu TFM ya kooku da koo soofantal. am na kenn mu ne am na daayira Lonaas am na kenn nee na am na daayira Lonaas am na ku bind ak seex ci seex yi. ala kulli lii ab laytaay la woon ngir li tax may wax naan Matar Sarr daa bokk ci man la gi aaxiru zaman ànd ak ne dafay ñëw di laal ci point yoo xam ne point yu sensible waaye la mu koy laalee sax du ko teg ci xam-xam du ko teg ci xel du ko teg ci loo xam ne lii nii lu mën a defar la waaye da koy teg rek ci wax ju rëy ak lammiñ bu rëy ak jaay ful la ak ñàkk xam jàpp ne ñu ngi defar te la ñuy defar defaru ci tuus day yàq fi may jeexalee rek mooy dafa am lu mu tàmbalee muy lu garaaw mooy nga waa ji xamut la lay wax mooy nga xam ne nit la koo xam ne ku yembati la mooy da koy faral di wax mooy benn règle boo xam ne c'est une règle maçonnique mooy lan mooy dañu booloo ci li nga xam ne
moom la ñu dëppoo doo tamit ñuy jéem a defar wax nañ ko ci musa tontu mi ngi koy jéem a defaraat waaye même chose la. dafa jot sëkk ñun ñi nga xam ne ñooy woote woone ay jullit lañu ñu nekk benn bolok ma ne yi nga xam ne dañ cee wuute ñu waxtaan ci yi nu dëppoo ñu ànd ci yi nu mënta déggoo ñu bàyyi ba ëllëg yomal xiyaam yàlla àtte ñu ci waaye ñu xam farata yi ak l'essentiel yi. loolu de paa yi dafa am ne ñu ko indi ñooy formation yi xasun ban na daal di koy dekkalaat mu nekk paa yi wuute gi nga xam mooy lislaam li mu xam mooy digle lu baax tere lu bon ci bépp circonstance amul jamono joo xam ne lu mu mënti doon dañ naan naa lii di digle lu baax tere lu bon dañ koy bàyyi. yàlla subhaanahu wa taala li tax mu tàgg xeer yi leen tàgg mooy kuntum xayra umma uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar mooy yàlla daf ñoo seppi ñu nekk xeet bi gën ci xeet yi li tax ñu gën ci xeet yi mooy dañuy digle lu baax di tere lu bon qaayida boobu noonu soo ko seetloo bu baax fa mu lay fay cosaan la mooy al yahuud te looloo tax yàlla subhaanahu bokk na li tax yàlla mere leen mooy daawuñu dañoo demoon ba seen daawuñu digle lu baax daawuñu tere lu bon wala seen digle lu baax tere lu bon ma ngay yem ci yan te ñi nga xam ne ñooy mbuuj yi comme ni ko Matar Sade defee waaye kilifa yi nag du leen wax dara bal seen digle lu baax seen tere lu bon suñu defaan nit sax seen mbuuj su noon tere lu bon tey su subaa ñu dajeek ñoom ñu dajeek moom du tere ñu lekk ak moom du tere ñu daal di toog moom du tere ñu wax ak moom comme ni mu ñëw xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy tàppale gi te du yóbbi tàppale googu mi ngi delloo ci ñàkk a xam mooy xamut histoire xamut diine xamut sax àdduna moo tax à chaque fois mu ñuy répété mbir moomu noonu dañuy bàyyi nit ñu nekk ci réer ay nit ne réer a dina woo ci shirk di leen woo ci bidaa nga xam ne ñooy ñaari mbir yi gën a bon ci nekkee mooy bokkaale yàlla sunu borom jël keneen ku dut yàlla jox ko ak yàlla jël lenn loo xam ne yàlla rek moo ko moom nga jëf nga defal ko keneen ku dut yàlla sunu borom an tajal lillahi nidan wa huwa xalaqa nga jël yàlla di ko jox nen googu noonu mën ngaa jël nga askane la ko ay mbir yoo xam ne jëfi yàlla te yàlla rek moo koy def mooy lu war ci dundal rey wërsëgalal wàcce taw xettali nga jël ko jàpp ne keneen mën na la ko def ku yàlla suñu borom wala ci wàllu jëf moo xam jëf yoo xam ne day doon jëfu xol wala mu dem ci jëfi yaram moo xam yaakaar la moo xam ragal la ci ragal ci loo xam ne yàlla rek moo la ci mën a lor moo xam rendil la moo xam ñaan la moo xam xettali koo la nga jël ko def keneen ko du yàlla sunu borom da ngay gis ne mbir yooyu moo fees dell Sénégal dafa wax nga ne da ngay bàyyi mbir yooyu nga xam ne yeneen yëpp ca la ñu woote wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu allaha wajtanibu taaguut bal yàlla subhaanahu wa taala aaya bi njëkk a wàcc digle lu mu njëkkee digle moo yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum jaamu leen seen yàlla bis bi xam ne seen borom moom la bis alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun mooy ndégal gi njëkk ci alquran ci mushaf moo ci jiitu ngir importance bi ma am yàlla dafay digle ñu jaamu ko moom kese bañ ko bokkale dara la alquran saa bu ñëwee di digle jaamu yàlla lam ci wax mooy dëgg comme ni ñu ñëwee ci nga am ginnaaw imam Bawo yi ba mu toppee waxee Abdullah ibn Abbas yëpp ci tafsir bi nga gis ne fépp foo xam ne yàlla wax na fa li nga xam ne mooy jaamu leen yàlla lam cay digle mooy tawhid nee na da ngay bàyyi loolu nga xam ne mooy base bi mooy fondement bi nit di ko def doo ko wax dara ngir ñu mën a ñu ànd ngir xeex lan ngir xeex ñi nga xam ne ñoom ñooy def mbir yoo xam ne ay mbir yu xaraam la bal waaye bëli mooy pire bëli sax moo dëgërut moo tax bii mën a am ñu mel ne rek ñu nekk ci ab quartier am sàcc boo xam ne day ñëw di sàcc ay fukki dërëm am koo xam ne moom ay millions lay sàcc nga ne nañu ba nag di dénoncer ñi sàcc millions yi ànd xeex ñi sàcc fukki dërëm yi loolu la ma tax di woote te sax noonu lay doxee mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy def ñoom bay rëy it kenn du leen def dara mooy li ñu xarit doon wax rek mooy at yoo xam ne ati tappalekat la ñi ñu war a xeex dëgg du leen xeex bañ leen di jàppale ñi nga xam ne ñooy mbuucaa mbuuj nag ñu taxaw bëgg a fàtte nit ñi ne ñoo war a sax ñu war a bàyyi xeex ñi gën a rëy ngir ànd ak ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta taxaw ci xutba lu dul fàtte leen nit ñi lu dul xupp ne leen loo xam ne ñooguloon mooy bidaa iyyaakum wa muhdathaatil umuur bal ba muy
discours mujjee def bañ ko saxaaba yi daal di xàmmee wala daal di yëg ne kii de daa mel ne bii mooy discours bi muy mujjee def ni dañ ne ko lan nga ñuy dénk ginnaaw ba leen dénkee ragal yàlla lam ca teg mooy daal di leen di mooy tandikoloo mbir yi am nañ koy sos ci ginnaawam Matar Sarr nee na yow da nga koy bàyyi da ngay xam ne kii nii lim nekk daa wuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nay caaxaan la nga ne da nga koy bàyyi teg fële ñëw lan ngir xeex mu ne la mu tuddee li nga xam ne mooy monter xeex infidèle xeex boo xam ne sax du njariñ dara ndax xeex boobu dañ dem toog seen xalifa yi Sénégal ku fa fal nee na seen xalifa yi ko fa fal ñoom ñooy joxe nit ñi ay indication pour ñu voter ñooñu waaw dañ dem seen xalifa yi ñu toog ak ñi nga xam ne ñoom ñooy décider ñu ba mbir yooyu sax mënuñu ko ndax sénégalais yi xam nañ ne njaaloo dafa xaraam amul sénégalais jullit booy laaj tax njaaloo dafa xaraam lu dul ne dana la waaw amul jullit booy laaj fii ne ko ndax nguur jigéen dafa xaraam nu da waaw kon kay problème bi nekkut sensibiliser sénégalais yi ni njaaloo dafa xaraam nguur jigéen dafa xaraam kon problème bi mooy problème décision la te seen xalifa yi ñoom ak seen homme politique ñoo def nii la moo tee xalifa yi taxaw wax ne homme politique yi tere leen fi nangam ak nangam mbir yi jeex waaye fi ñuy tappale nee na léegi nañ bàyyi léegi li nga xam ne sénégalais xamuñu ko li ñu ndaxee sénégalais yi nañ ko bàyyi ngir ànd ak ñoom ngir daal di jéem a xeex mbonte gi fi lakk kenn du ko ba suñ ko bàyyee wàcc suñu yoon bal li ñuy taxaw di leer ak seen caaxaan ak seen réer yi bal caaxaan yii ni ñu nekk seen réer yii ñoo ko waral te dinañ ci ñëw benn par benn ndax dafa am mbir yoo xam ne dañ koo sooxat seeni xol ba caaxaan yooyu noonu mën faa daal di mën faa sax moo tax ñu ba ko dina doy war su fekkoon ne seeni xalifa ak ñu ñu yaakaar ñu gëm doon nañ leen jàngal doon nañ leen wax wala sax doon nañ joxe ndigal nañ joxe ndigal ana ndigal yi nañ joxe ndigal les sénégalais bu kenn ti xalifa tijaan ne benn tijaan mu seetaan ci infidèle xam murid bi ne benn murid mu seetaan ci série infidèle kon suba jóge fi infidèle dootul am kenn ku ko seetaan mu fay producteurs yi fay du am publicité kon tappale gi mooy bëgg ñëw nit ñi ne lii mooy li ëpp solo déedéet ci lii lañ war a taxaw nit ñi topp ci di yagar yi fekk nag li nga xam ne moo indi fii Sénégal kenn war cee bokkul nit ñi wax ci mooy tarixa yi nga xam ne ñoom lañu sos ñu ñëw ci diine yàlla ci yokk ci lu ci bokkul naam mais dafa falsifié aaya bi nga xam ne mi ngi suuratul mumtaxana première aaya bi dem leen suuratul mumtaxana yéen ñi nga xam ne sax da ngeen a jàng tubaab dem leen ngeen ubbi suuratu al mumtaxana première aaya bi ngeen déglu ko wala ngeen liir ko nañu ko traduire ca français waxuma sax ñi jàng arab ba xam ndax mooy lii Omar Sall di wax nii Omar Sall moom li mu wax ci aaya bi dane ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna ndeysaan waruñoo jàppee ahlu bidaa mooy ñan mooy ñu mel ne Makhtar Sarr pour moom Omar Sall man ëllëg bu ma dee safara laa jëm salon moom pas-pasam bi muy jàngale Makhtar Sarr loo dégg rek mu koy sànni nit rek xamal ne moom ci moom la nekk mooy day nar ñëw ne nit ki yaay nar day ñëw ñàkk xam ñëw ne nit ki yooyu xamut day jaxase ne nit ki mooy jaxase kon aaya boobu noonu kon aaya bi moom Makhtar Sarr dajee juum Makhtar Sarr xamut aaya bi lu muy tekki xamut lu muy wundu xamut sax ci kan la wàcc ndax ba muy wax mi naan xaatib mi ngi tàmbale aatib koo xam ne munoo li tax aaya bi wàcc buñ ko toppee dana jeexal axiru zaman bi Haatib ibnu Balaata dama leen ngeen topp mufassiruna yi ngeen xool lan moo indi woon yàlla wàcce aaya bii nii nga xam ne ni moo nekk ci suratul mumtahan xaaw ak a mënu ko jaawale moo tax mu defaraat daan ne Haatib ibnu Balaata de xanaa bu doon naar bay jaay xorom si këram wala seen koñ ñoom waaye nekkul ab saxaabi li reenu mu dellu nag ne day gàgganti koo xam daa bëggoon Abdullah ibnu Omar mu Abdul Mas'ud mu naan ne naa leen ne ferul ijji te ñun xam nañ ne moom ferul ijji ñun ñoo ko bàyyi ci biir waaye nag boo demee nag bay sóoru say morom yi bàyyi say morom yi maam ah nañ la woon tamit ne feroo ijji vidéo bi yéen ñëpp a ko seetaan mu ne Abdullah ibnu Mas'ud moo daan wax ne te waxu ko Abdullahi ibnu Omar la waaw ku bëggoon wax nag koo xam ne yow ka ngay wax naan moom la aay moo tax wàcc xamoo turam yow kooku yow lan la war a wax mënoo sa prononcé turam bu baax Haatib ibnu Balaata kooku doon saxaabi loolu mu nekk koo xam ne naar way jaay këriñ xanaa seen koñ la Haatib ibnu Baltaa
mooy ki nga xam ne aaya moo tax wàcc waaye ba tey mu jël ne aaya bi la muy wax mooy xaritoo mooy ko xarit ba daal ne dem leen comme ne nit ñi dem leen ci tradition français Coran di ngeen fekk la aaya bi di firi foofu nga xam ne kon kii ne aaya bi Muhammad sallallahu lay doon daa rëy làmmiñ rek ay waay xoolal ñeme yàlla gi ak falsification bii mu def ci aaya sunu borom yi ba ci ñi koy défendre dem leen ngeen liiraat aaya bi ngeen xool sunu borom subhanahu wa taala ñan la doon waxal ndax ay jullit yu bëggoon seeni mbokki jullit la doon waxal wala jullit yoo xam ne nii dañu dem doon bëgg a xaritoog ay yéefar la aaya bi doon waxal ñun de li nu jàng te xam ko mooy aaya bi jullit yu dem di xaritoog ay yéefar la doon waxal. lii di jël aaya boo xam ne dafa wàcc ci ay yéefar yow nga jël aaya boobu noonu daal di cay jox ay jullit luñ mu ne loolu mooy yëfu xawaari ji. dama tudd Abdallah ibn Umar sama xel dem ci wax jooju mu wax ci vidéo bi te amul dañ ko laaj xawaari ji noo leen di àttee mu ne ñooñu lu yàlla bind ñoo ci gën a yées ñu ne ko lu tax mu ne innahum muntalaqu ila ayatin nazalat fi l kuffaari fa jaaluha ala al muminin mu ne ñooñu lu yàlla bind ñoo ci gën a bon ñu ne ko lu tax ñu gën a bon ci lu yàlla bind mu ne ndax ñoom xawaari ji dañoo jël aay yi yàlla wàcce woon ci yéefari ñu jël aay yooyu moomale ko jullit ñi Abdullah ibn Umar moo ne xawaari ji dañoo jël aaya yi yàlla wàcce woon nga xam ne nii mi ngi ko wàccee ci yéefari ñu jël aaya yooyu ñoom moomale ko jullit ñi kon Omar Sall ci cuuju xawaari yooyu la bokk ak ku am pas-pasam bi aay yoo xam ne yéefari la yàlla doon waxal yéen jullit ñi bu leen dem di xaritoog yéefari nga jël aay boobu noonu ne moomale ko jullit bu dem di jaxasoog mbokki jullitam di leen seeti di maslaha ak ñoom nga tuddee leen ay naafeq waaw xawaari ji ñoo yoroon jikko jooju kon moom ci cuuju xawaari ji la bokk. mu tegtaloo waxu Abdullahi ibnu Umar ci ne ñi nga xam ne ñoom ñooy xawaari ji ñoom dañuy jël aay yoo xam ne dafa ñëw wàcc ci yéefar ñu daal di koy jël def ko ci jullit innahum intalaqu ila ayatin nazalat fi lkuffaari fa jaaluha ala almuminin loolu ñàkk xama mooy lenn mooy lii ay wàcc ci yéefar yi day xaaj ñaari xaaj bi jiitu mooy aaya daal di ñëw indi ay melokaan yoo xam ne melokaanu yi kiifar la gu mat sëkk koo xam ne ku ca tab bi da ngay doon yéefar lu ci mel ni weddi ab yonent lu ci mel ni jaamu keneen ku yàlla sunu borom lu ci mel ni réyal li nga xam ne mooy xërëm yi képp koo xam ne aay yooyu ba bépp aay boo xam ne wàcc na làmbook melokaan yooyu wàcc ci yéefari wala mu nekk aayoom day ñëw di wan ne melokaan boobu ku ca tàbbi da ngay sax ci li nga xam ne mooy safara dàkk ca yawmal qiyaam boobu daganut mukk nga jël ko daal di koy joxub jullit. Assane Diaga Diop bàyyi sa saaga yi waaye bugguma laa bloqué de te boobu léegi yaa ngi saaga. am na ñeneen ñoo xam loolu jot naa leen loolu amul solo loolu daf ñuy kii rek baaxuma saaga ndax nan as-suraax bi qadri alam yuuxu moom na dóoru métti rek lu yuuxu di métti lu yuuxu di gën a fort kon loolu jarul sax di ñu mu ñuy dankal kon fekk ne aaya bi dafa ñëw wàcc ci li nga xam ne moom mooy yéefar daal di ànd ak melokaan yi loolu du dagan mukk nga jël ko daal di koy teg ca biir te loolu la xawaar yi doon def du dagan mukk nga jël ko teg jullit te loolu la xawaar yi doon def waaye nag su fekkee aaya bi daa ñëw daal di lambu ay mbir yoo xam ne nekkut mbir yoo xam ne ku ko ca tàbbi da ngay tàbbi ci kéefar donte ci yéefar yi la wàcc lu ci mel ni xol boo xam ne dafa wow yàlla li dem askan ko yéefar yi wala koo xam ne day ñëw di werante ci ak neen comme ni ko Matar Sarr di defee wala topp sa bànneex bakkan comme ni ko Matar Sarr di defee wala rey ay nit ñoo xam ne ay nit ñu baax la comme ni ko ñu bari ca tasawu defee dinañ ci ñëw ci soor Sénégal rey directement wala nga daal di fexe ba ay yéefar ñëw rey ay jullit
yëpp su fekkee dafa ñu wàcc ci yéefar yi nit ki mën na koo jël jox ci jullit ba la mu moom te kenn du waa dafa tàbbi ci li xawaar yi tàbbi ndaxte li waral mu loolu mooy da ngay gis ne saxaaba yi dañ doon def lu mel noonu te bis boo ko nattee ci fi ñuy nattee nattu ijma di nga xam ne loolu day dugg ci ijma sukuti ndax dañ ko doon def te kenn ci ñoom kenn du inkaar ko def soo demee ci tafsiru ki nga xam ne mooy al-Qurtubi day wax ci waxu yàlla sunu borom bi nag suut Ahqaaf adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha ay boobu takk ka fi mu wàcc mooy ci yéefari وقلنا ومع ذلك فهم منها عمر رضي الله عنه الزجر أما يناسب أحوالهم فعلى المناسبة ولم ينكر عليه أحد من الصحابة عمر بن الخطاب قال لي ديجي ينساي دي أي نيت ci occasion yoo xam ne dafay jàpp ne lii mën na leen ci xuppee mu ne kenn ci saxaaba yi daaw ko ci inkaar Abdullah ibn Abbas anhu ci ab tafsir bu aaya bu siiw yàlla subhaanahu wa taala wax ci suut Ali Imran yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh bis ba nga xam ne daan kanam yu lëndëm kiriis am kanam yu leer nañ aaya boobu ci yëfe la wàcc Abdullah ibn Abbas la mu ne xiina tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa wa taswaddu wujuh ahli al-bid'ati wal furqa mu ne mooy ba nga xam ne kon kanami ahlu sunna yi dañuy leer nañ ahli bid'a yi ak ñi nga xam ne ñooy indi tàqalikoo jëli tariqa jëli waasi waa Mbàkke waa Jóob waa Faal def ay kër di xasante di saagante ku ne xëcc jëmale ci sa boor baba doole yi ñuy deew xiif mu ne ñooñu la seen kanam di leen dem kiris dara ngay wax ne kon dafa def li xawaari ji def dafa jël ay wàcc ci yéefari mu naa da koy def ci jullit ñi soo demee ci sootu Kahf yàlla subhanahu wa taala mu naan qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala ndax du leen tegtal ndax du leen xabaar ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a perte ay mbir kii Ali ibn Abi Talib danoo xaruriya humul xaruriya da ko doon jël dine mooy ñan mooy xawaariji te Ali ibn Abi Talib sahabatul kiram takfiir ñu xawaarij am na wax siiw ne bañ ko laajee ci xawaariji li gën a siiw mooy ne ci xawaarij la ko wax am nañu naan ci ñaandagu maa ko wax waaye li gën a siiw mooy ci xawaarij wax jooju ixwaanuna bagaw alayna sunuy mbokk lañ yoo xam ne dañoo beew jëmee ci ñun aaya bii nii da ko doon ne ñoom di ko teg seen kaw ñi nga xam ne ñoo gën a perte yàlla subhaanahu wa taala aaya bii ni ko taxoon jóg mooy yéefari alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunia moo dal mooy Matar Sarr mi waaye dañ koy delloo moom ñoom dañoo réer te loolu mooy bidaa sax nag faram dalla seen mbir dafa réer xeetul waaye nag dañ ciy ànd ak ñoom ne jàpp ne nag ñoom la ñuy def moom daa rafet soo leen waxee ahlul bidaa sax ñu ngi reetaan jàpp ne duñ yéen ahlul bidaa soo leen ko bañ a ngeen bàyyi bidaa xasana am na bidaa bu rafet am na di ko xeer su ne la ahlul bidaa ngay mer looy mer jàppee ko bidaa bu rafet na la askanele ko xam da ngay taw di xeer di daan bidaa xasana am na bidaa xasana bidaa bu rafet mooy lu ñu sos ci diine ji ginnaaw yonent bi sala mu rafet mu baax ñu mën koo toog waaw ñu ne léegi yow nag yaay ñooñu nga ne dañ koy mer looy mer te nga askan si bopp di ko xeex su doon topp ay nga xam ne boroom xam-xam yi saxaabatul kiram daan nañ ko jël mu wàcc ci yéeféer yi qatan ñu jël di ko teg ci jullit du jeex kon ak ñàkk xamam ak réeram moo jàpp ne aaya bu wàcc ci ab yéefar rek kenn mënu koo jël jox ci ab jullit fekkee noonu la ñuy doxalee sax kon lu bari ci alquran jullit ñi duñ ci mën a jëf duñ ko mën a jëfee ndaxte al ibra bi umumi laf la bi xusuusi sabab gis nga alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nga xam ne moom lañ ciy jël mu doon lañ ciy tiire comme leçon duñ ko tënk rek ci li nga xam ne moo ko tax a wàcc waaye dañ koy tënk ci li nga xam ne moom la baat bi di lamboo ci généralité
maanaam la ko taxoon a wàcc daal ku def jëf jooju rek day ñëw ci sa kaw ak ko mën a soo ko jëf ñëw la ko moo tax doon naa ko indi lu bëree bëri so demee ci tafsir Tabari ci aay bi aay yi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala di wax ca suratul Maa'ida ومن لا يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون آية أمر سكي ساكن واتشو تجلك عندما واتشو اليهود والنصارى وتا إمام التبري بابو نيوي بدأ سخل عندي وحيتي وحيب وتأم يبدأ أن سخل لك لا تم واتش واليهود والنصارى لتا تك داتني léegi dit ki su fekkee dafa laaj teg waa léegi lii ñuy wàcc ci yoon sax noonu ko mën a jël ak jullit ñi mu daal di leeral su fekkee ne jullit ba dafa ñëw tàbbi ci al xukm bi gayri ma anzalna la ci al yahuda nasara tàbbe su boobaa day di fekk ci xukm ba yem ak ñoom képp daal di murtad waaye su fekkee nag dafa leen fekk ci ab melokaan wuteeg ñoom ci melokaan moom atte woon na leneen lu yàlla subhanahu wa taala wàcce wut waaye nag defewu ko comme na ko yahud an nasara defee mooy weddi mooy juhud wa takdib wala tabdil nga xam ne an waaw yëpp kufur la fekkee moom na mu ko defee rek mooy da koo def ànd ak ne moom xam na ne lii nii ak njuumte la xam na ne xukmu yàlla moo gën xam na ne lii yemul la xukmu yàlla da koo def ngir yëfi àdduna defu ko ngir jàpp ne xam na ne daganut xam na ne yemul la xukmu yàlla su boobaa kooku noonu moom la kii xam ne moom la Abdullah ibn Abbas wax naan kooku dafa tàbbi ci kufru doona kufur kon waxi tàppale yi ñuy wax yàgg nañ di ko wax naan ñoom ñoo xam nan ñooy xawaarij ndax xamuñu ko fan yi lañ tàmbalee rek dégg xawaarij la ñu tàmbalee wax xamuñu lan la boroom xam-xam yi wala digguñu waxi sahabatul kiram fan yi rek lañ tàmbalee naan la Abdullah ibn Umar neen Abdullah ibn Abbas waaye ñoon ñu duñ seeni tegtal seen tegtal mooy Jawahirul Maani mooy Cheikh Ahmed Tidiane nee na diw si nee na moo tax saa bu nit nag bàyyee la mu xam bëgg dugg ci la mu xamul rek waxi li nga xam ne moom mooy ay kawteef kon loolu mooy li jiitu tantaal yi nga xam ne nag moo ci topp te mu doon lu reetaan mooy nar gi mu njëkk a nar mooy ne nee na ñu koy tontu duñ def lu du saako loolu mooy ay nar yow nag ñi nga xam ne ni ñooy fan sami nañ ma déglu bu baax a baax lu dul saaga su ma paree ci li may wax ci moom mënu leen ko ci man yow ñu lay tontu dañ lay tontu wala xamoo dara da nga war a jàngi pro ij te saa yi boo waxee rek waxee ay tooxi doona yu dul jeex saa yi boo ñëwee bëgg koo defaraat gën a duggaat ci tooxi doona comme ni ñu fi waxee woon ne kii rey Mahdi wala kii rey Masihu Dajjal mooy Mahdi te imam Mahdi yu mooy rey Masihu Dajjal ana Masihu Dajjal te balaa imam Mahdi yu du feeñ Masihu Dajjal mooy feeñ te Masihu Dajjal kii su weesoo Dajjal yi réeralaate yu mel ne El Cheikh Masihu Dajjal mu mag bi bu dikkee su dikkee day def ak yàqute di woote ne may yàlla ba imam Mahdi bu dikkee moo koy rey ana Dajjal mi nga war a rey yaag sa mbooloo ñu wan ko ne ko li nga wax du dara Isa mooy rey mu ñu naan borom dañoo wute la muy lii borom ba ko borom waxu naan jàpp ne diine ji tànn sa bu la neex la borom wax ne damay jël tànn sa bu la neex xadis lu ñëw ci Sahih Bukhari leer nañ su borom xam ñëw sax waxu lu wuteeg moom dana borom fa juum ànd ak ne ñamuy tudd naan dañoo wute waxuñu ko mukk moom la mu bëggoon a wax ne ko Mahdi moom mooy rey Masiihu Dajjal mubashar muhim mais noonu lay defee su ñëwee daal yi jéem a defaraat la mu waxoon parce que boo ko jéem a defaraat day tàmb ci li nga xam ne mooy ay tooxi doona ndax faaqidu shay laa yu'ti loo amut mënoo koo joxe. Oustaz ndax da ngeen a gëm ne ahlu bidaa ñoom dañoo war a dem sawara wala seen way jur yi comme moom ni mu ko waxee ne pareeguñ ci xaaral ñëw ci aaya bi balaa ñëw ci boobu bismillah ndax moom dafa ne dafay firi bi nga xam ne kon moom la ko Omar Sall firi daa doon firi boo xam ne firi bu wérut la ndaxte rek jël na ko daal di si boole li nga xam ne moom mooy ahlul bidaa a fekk ne ku jàng li nga ne mooy téere borom xam-xam yi ku jàng téere aqida téere pas-pas li nga xam ne lii di masala al wala wal bara mooy lii di masala bi nga xam ne moo aju ci bëgg ak dimbali defal ko jullit ñi wuti ca ak li nga xam ne ñàkk ko defal li nga xam ne moo ko mooy yéefari lu borom xam-xam yi tere la teg ko ci alquran ak sunna
ku jàng boo xam ne nga xam ne al wala wal bara waxuñu ne ci yéefar kese lañ ko war a defal al wala wal bara dañ koy ñetti ñii lay dem wala wal bara teb yéefar day dugg ci yéefar day dugg ci koo xam ne ab aasi la mooy bàkkaarkat la day dugg ci daan mooy ahlul bidaa te aay yi tegtaloo mooy aay yi waaye ku nekk dañ lay jox sa wàll ci naka la ñuy wala ak albara ci yow kon jël aay yu mel nii di daal di koy jël tudd ahlul bidaa ku mel ne Matar Sarr dong dëgër fit moo mën a yor taxaw jàpp ne ku tudd aay boobu noonu dafa ñëw daal di jël jël ñi nga xam ne ñoom ñooy dafa firé ay yàlla nu mu ko defiree wala dafa yéefarlooy ay jullit ndax borom xam ne soo toppee seen i wax ay yu mel nii rek la ñuy jël suñu wax ci ahlul bidaa daal leen ci jox la nga xam ne moom lañ moom kenn musta taxaw ci lenn daal leen di wax ne dañoo yéefarloo jullit dañoo déggul mbir Matar Sarr moom nee na aaya bi li muy teg ki mooy xarito dama Matar Sarr indil dama wax xarito ni ñu koy waxee ci arab ba pare mu indil ma ci benn tafsir ci ban borom xam-xam ci borom xam sunna yi ma wax ne aaya bii nii al wala al bara su waxee mooy xarito fan la Matar Sarr fekk loolu xanaa ci kaalam la ko génnee wala mu nekk mu kaashafa wala mu nekk Ahmed Tidiane Chérif moo taseeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faata wax ko waaye jëlee ko ci borom xam-xam yi ndaxte naam léegi al wala wal bara ci ñaari mbir yi lay aju mooy al mahabba wan nusra mooy li nga xam ne mooy bëgg ak jàppale bëgg lan mooy bëgg yéefar bi ci yéefaram ak dimbali ko ci kéefaram ngir mu daal di féete kaw ngir lislaam képp koo xam ne daa bëgg yéefar ngir kéefar ga mu nekk dimbali ko ci kaw lislaam ngir kéefaram googu daal di féete kaw lislaam kooku dafa tabbi ci li nga xam ne mooy yéefar gu mag moo tax yàlla subhanahu wa taala dañoo naan yaa ayyuha alladina amanu la tattaxidu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawadda mooy bu leen jël samay yéen ñi gëm bu leen jël samay noon ak seeni noon lan mooy noonale jullit ak keneen mooy kiifar lan mooy tax nit di doon noonu yàlla sunu borom mooy kiifar kon ñooñu bu leen jël ñooñu bu leen jël di leen def li nga xam ne moom mooy bu leen jël di leen jox ak cofeel waaw cofeel boobu noonu ndax nit du bëgg baayam ndax nit du bëgg soxnaam te lislaam dagal nag nit tax daa takk chrétien takk yahud après ab juif nit dagal na am na loo xam ne c'est naturel nga sa yaay nekk yéefar nga bëgg ko ngir ne sa yaay la waaye bañ kéefaram moo tax nga xam ne kon mbëggeel googu noonu muy wax noonu nekkut mbëggeel boo xam mooy mbëggeel naturel comme ni ñuy bëggee soxna wala bëggee sa yaay waaye muy mbëggeel goo xam ne dafa aju seen kufr moo tax soo dégloo aaya bii yàlla son dafa naan laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axir yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasulahu mu ne walaw kaanu abaahum la chaque sa bàyyi mbëggeel naturel yàlla mënuloo ñëw ne doo ko bëgg naturellement walaw kaana abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum kon wan ne fii ni yàlla li mu tere muy mbëggeel goo xam ne dafay aju kéefar moo tax benn saxaabiya ba yaayam ñuy bëgg koo seet mu ne yenent bi sax sama yaay de ci kéefar nekk ndax dama koy ma jox ko yenent bi sax na ko jox ko kon fan la Matar Sarr ñëwee di wax ne yàlla son daal li mu tere mooy xaritoo ak baatu xaritoo ni mu généralise ni mu générale mu jàpp ne leeral na masala bi mu jàpp ne firi na masala bi moo tax borom di wax ne lii di mu almuwalaat ci ñetti mbir yi lay feeñ mooy ci mbëggeel almawadda ak li nga xam ne mooy ak nusra mooy jàppale leen ci seenu kéefar moo tax yàlla subhanahu wa taala di wax alladina amanu yuqatiluuna fi sabilillah walladina kafaru yuqatiluuna fi sabili taagut faqatilu awliyaa alcheytan inna kayda alcheytaana kaana daifa nga xam ne yàlla subhanahu wa taala fii nii kon li muy dëggal jullit ci mooy lan mooy ñi nga xam ne ñooy jullit ñoom dañuy xeex dañuy jàppale mooy ñi nga xam ne ñooy xeex ci yoonu yàlla ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefari ñoom ñooy xeex ci yoonu taagut kon ku leen di jàppale ji yéefar ci kaw jullit
maanaam ci anamu seen diine daal di féete kaw li nga xam ne moom mooy diine li nga xam ne mooy lislaam kooku yéefar la lii firndeel loolu mooy li nga xam ne moom la kii daal di tudd Matar Sarr mooy Xaatib ibnu Abi Baltaa Xaatib dafa binduk lettre ko waa Makka ngir xamal leen ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leen bëgg a attaqué Xaatib daa def xare ba daal dimbali na leen ci mbir moomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko yégee Omar yu Xattaab ba ma daal di dóor wala boog ñu ma rey munaafiq bi Yonent bi sax na ko xanaa xamoo ne Xaatib daa def dafa xare ba daal kon li tàbbi ci moom nii nekkut mënta doon ab kéefar danga sax na ko kii dafa def xare ba daal tab nekkut ne Xaatib fekkoon ne def ne kéefar duñ ci sam defoon kéefar génn ci sam waaye dafa tab li mu tàbbi dafa ixtimaal mooy li mu def mën naa doon jëf joo xam ne jëfi kéefar la comme mën naa doon jëf joo xam ne du jëfi kéefar moo tax bi Yonent bi solo nañ koy laaj lu waral lii mu ne wallaahi defuma ko ngir bëgg seen diine ngir bañ islam nga xam ne kon li nga xam ne mooy tax mu wala doon kufur mu ngi aju ci loolu moo tax ba mu waxee loolu Yonent bi mu da koo def rek ngir ne moom Makka amul kenn ku ko fay aaral alalam ak njabootam mu def geste bi nii pour ñooñu bàyyi xel loolu li ko taxal mu def loolu mooy àdduna moo tax yàlla ba mu ñëwee wàcc aaya bi la mu ko commencé mooy yaa ayyuhal lazina aamanu Xaatib la wàcc woowe ko ci kaddu ngëm ngir wane na kon jëf jooju mu jëf génnewu ko ci lislaam kon jullit mën naa jàppale ak yéefar ci jàppale goo xam ne fekkee dunya moo ko tax a jóg def na bakkaar waaye jëndu ci lislaam moo tax lii di almuwalaat ki ko def ñaari mbir la su ko defee mu doon li nga xam ne mooy kéefar moom lañu tuddee tawalli su fekkee nag da koo def ci loo xam ne def ko ngir bëgg yi kéefar def ko ngir yiir kufur féete kaw lislaam kooku daa defu bakkaar looloo dal ki nga xam ne mooy Xaatib ibn Abi Baltaa beneen mbir bi nga xam ne moom la borom wax ne moom mooy lii feesal wala lii feeñal wala boobu mooy topp moo tax yàlla subhaanahu wa taala wax naan walan tarda anka al-yahuudu wala an-nasaara xatta tattabia millatahum qul inna huda allahi huwa al-hudaa wala in ittabacta ahwaa'ahum bacda alladi jaaka min al-cilm maa laka min allahi min waliyyin wala nasir mooy ne duñ leen gërëm mukk lu la ngeen topp seen yoon ñoom al-yahuud wa nasaara kon bokk na mbir yi nga xam ne mooy muy fisal ne mooy walaat mooy nit ki daal di topp yoon ñooñu mooy lislaam a ngi nii nga ñëw ñoom topp leen seen diine wala di jéem a fexe ba ma mel ci ñoom am nag loolu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne ñëw nga fekk ci yéefar yi ci ay jëf yoo xam ne koy jëf ñëw nga def ko nga gis ne l'islam du la génne ci islam su fekkee ne defewoo ko ak pas-pas ñoom lañ ko defee moo tax mbir yooyu l'islam ñoo di ko tuddee li nga xam ne mooy kufur doona kufur moo tax yenn saa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ay baat yoo xam ne ay bàkkaar la ñëpp ay d'accord ne bàkkaar la mu daal di koy tuddee li mooy kufur ngir lan ne jëf yooyu jëf yi yéefar la waaye jullit nag tàbbi na ci tàbbi goo xam ne moom du ko génn ci islam moo tax képp kuy topp yoon bu benn yoon bu nekkul yoonu jullit ñi ci yenn mbir yi kooku moom mi ngi nekk ci xatar tàbbi ci li nga moom la mooy génn ci sa mooy tawalli kon nga gis lii leen walaat ci ci ñaari mbir yi la imma nit ki def mooy bëgg yéefar yi ci seen kufur jàppale leen ci seen kufur kooku la chaque fee génn ci islam waaye mu bëgg leen bëgg goo xam ne bëggu naturel la mooy bëgg nit ndax dafa rafet na sa soxna la wala sa bàyyi la loolu la fekk ne kenn du ko dugg ci lu xaram waaye bëgg gi nga xam ne nag mooy jàppale leen ci mbiru waat ci seen i mbir ngir yëfi àdduna waaye ànd ak bañ seen yéefar googu noonu seen kéefar googu bëggoo ñu féete kaw lislaam waaye sa mbiru àdduna moo leen yóbbu ba nga jàppale leen ci loolu du la génne ci islam te dalil bi mooy aay bi nga xam ne yàlla tudd na ko ci suratul Mumtahana tam wàcc ci qissatu Xaatib kon su fekkee ne jël nga lii yëpp kon da ngay xam ne lii daal wala wal bara mooy sori nit ki bañ ca moom la nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala bañ ànd ak moom jàppale ko ci yàlla subhanahu la mu bëgg loolu mooy wala baraaga mooy nga bañ la muy def te yàlla bañ ko sori la nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala bëgg mu sori ko doo ko ca jàppale
kon si nga xamee ne kon ne lii di al wala al bara mun dañ koy defit ci jullit ndaxte jullit mun naa tàbbi ci lu yàlla subhanahu wa taala bañ mun naa tàbbi ci loo xam ne maasiya la loolu danga koy dañ ba set wecc dangay bañ mbir moomu noonu doo ko ca jàppale nit tamit jullit mun naa tàbbi ci bidaa kon bidaa googu danga koy bañ ba set wecc te doo ko ca jàppale te bokk na ci jàppale nit ci bidaa mu nekk ci xew-xewu bidaa te foofu la Omar Sall waxee nga ñëw fekk ko toog ci xew-xewu bi dama jàpp ne lii bidaa la nga toog fa ànd ak moom kon yaa ngi lii da aqidatul wala wal bara jël nga ko tànni daal di teg fële te li gën a yéeme mooy boroom xam-xam yi su ñuy tere li nga xam ne mooy toog ak koo xam ne ab mubtadi la ci xew-xew yoo xam ne xew-xew yi bidaa la aay yi ñuy indi mooy aay yi indi mooy aay yi nga xam ne la ko taxoon a jóg mooy li nga xam ne mooy yéefar yi moo tax bokk na ci aay bi nga xam ne borom ba dañ koy tudd mooy ñu ne waroo toog ak nit waroo fekk waa bidaa ñuy def seeni bidaa nga toog ak ñoom ca bidaa boobu wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa a'rid anhum xatta yaxuuduu fi xadiisin gayri imma yunsiyannaka alcheytaanu fala taqcud baada dikra ma alqawmi alzalimin aay yii la borom xam-xam yi di andi te lii da ciy dugal képp koo xam ne dafay nekk def lu bon doo toog ak moom ndax di nga toog ak nit muy naan sàngara nga toog ak moom ci taabal ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal axir fala yajlis ala maida yudaaru alayhi alxamr yàlla ak yonent bu mu toog ci taabal bam dañ fay distribué ne mooy sàngara waaw bidaa moo féeti kaw loolu ndaxte bidaa lii di sàngara nit koy naan xam ne dafa xaraam mën na caa tuub su ko yàlla daal di nambale tawfiq waaye ka nekk ci bidaa moom dañuy nekk moom jàpp ne lii lu baax la su ma tëkkee lay faatu nga ne lii nii dafa bon li maasiya la ndax bidaa tam maasiya la moo wax na ko ci waxam waaye kullu bidaa dalaala waaye nga jàpp ne lii bidaa la ba pare nga dem fekk ko muy def bidaa nga toog ak moom ànd ak moom ca bidaa googu noonu loolu xel sa moo ko nanguwul kon wala ci dangaa war a deñ ba set wecc ci moom ci bidaa googu muy def moo tax borom xam yi daal di koy tudde li soo demee ci téere yi nga xam ne mooy téere yi nga xam ne salafu saalih bind nañ ko indi ko ci li nga xam ne mooy shuruut wala boog indi ko ci fondement wu ahlu sunna day gis ne ñoom ñëpp dañuy daje ci benn mbir bel dañuy indi ijmaa ci ne ñii di ahlu sunna mooy dañuy dañ ba set wecc ci waa bidaa duñ toog ak ñoom duñ jaxasoo ak ñoom dañuy leen di sori léegi nag Matar Sarr su fekkee ne moom loolu la ko bëgg a sànni wala mi nekkut ne yow man naa waa sunna waa bi déedéet yow moom mën na jàpp mooy waa sunna ñun ñooy waa bidaa waaye lii moom asul la moom noonu nga war a doxale imam Matar Sarr muy topp keneen ku nekkut salaf ñeneen ñoo xam ne moom yeneen boo xam ne nekkut salaf salih ndax borom xam-xam salih moom dañ naan waa sunna waa bidaa am na nu ñuy jëflante ak ñoom te sahabatul kiram noonu lañ doon jëflante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy bidaa moo tax kii di imam al-Baghawi mi ngi wax ci hijr bi nga xam ne yeneen bi hijr bi nga xam ne yéen sal hijr xam ne mooy Kaab Malik mu ne loolu dalil ala anna hijran ahli al-bidaa ala at-ta'bid mu ne lii di hijr ahli al-bidaa loolu ci lu dafa doon loo xam ne lu dàkk lay doon wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaasa ala Kaab wa ashaabihi hiina taxallafa an al-xuruuj ma'ahu fa amara bi hijraanihim ila an anzala Allahu tawbatahum wa arafa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam baraa'atahum وقد مر الصحابة والتابعون وأتباعهم وعلماء السنة على هذا مجمعين متفقين على معاداة أهل البدع ومهاجرتهم. nga xam ne mooy yéen si sànq dafa ba Kaab ibn Malik moom ak ñaar ña ba ñu daal di ñeneen ñoom ñett ba ñu bàyyee ba ñu wuutee li nga xam ne mooy xare ba yéen si dafa digle ñu daal leen di hijra ngir ragal xamuloon ne ndax ñi dañoo tàbbi ci faaqu de ngir ragal ñu daal di lor ay saxaabaam ba yàlla wàccee seen tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen di dindee la nga hijra ba mu ne nag ci lii nag ci la nga xam ne ñooy saxaaba yi
ak taabi'oon yi ak borom xamu sunne ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci loolu mooy noonoo mooy baraa googu noonu ahlul bid'a ak daal leen di tàkkali koog ñoom li ijmaa la problème bi nekkul ñun ñooy bid'a yaay sunna waaye lii ab mbir la boo xam ne lii mooy lislaam ni lislaam di doxee ànd ak ne nii la chaque ne ko koy appliqué di nga xool al masaalih wal mafasid da nga xool mbir yu bëree bëri waaye moom dafa ñoo jël ko sànni fële mel ni ku def loolu rek da ngaa jàpp ne ñoo ngi ko defal ay yéefar leen te saxaabal karam ñu doon doxalee taabi'oon ni leen doon doxalee mu wax yu bëri yoo xam ne al Bayhaqi indi na ko jële ko si di nettali waxi Shafii imam As-Sabuni soo demee ci Sharh Sunna danga ci fekk wax yu dul Cheikh dañoo bañ ñu gudd waaye mënoon nañ koo jël topp ko benn par benn nga mel ne loolu lu bees la ci nga xam ne mooy Matar Sarr waaye beesul ci islam waaye nag koo xam ne la mu tàmbalee mooy li nga xam ne moom mooy qaida benn règle franc-maçonnique wala benn règle maçonnique la tàmbalee la fekk ne su ñëwee gis wuteeg loolu règle am boobu noonu du ko mën a topp wala boo xamu ko sax loolu laa koy gën a jàppale faaqudu shay la yorate waaye soo xamul nag da ngay laaj ne jàngal la waaye doo ñëw di attaqué ni kon li nga xam ne al wala wal bara dañ koy defal nit ku nekk selon sa degré li nga xam ne moom nga yitteel moom nga yellool fekkee ne la nga def ak kéefër la loolu wala bara bu mat sëkk la ànd ak ne nag l'islam terewut ne denc ci kéefër terewut nga am ak moom sekk ak moom li nga xam ne moom mooy jaay ak jënd sekkul ak moom sax terewul sax nag koo xam ne ab chrétien la wala juif nga daan sekk mu néew mooy sëy su fekkee ne jullit bi mooy jullit bu góor bi la sekk terewul sax yenn saa yi nga am bëgg ndimbal ci nangam mu dimbali co wala nga dimbali ko ci mbir yoo xam ne dafay jëm ci mbiru àdduna su fekkee jullit ba la nga xam ne moom la nekk cay bidaam nekk cay su fekkee ne da caa nekk mutlaqan waroo ko cay jàppale ci lenn masaalih ak mafasid nga xool jamono ji nga nekk ndax da nga leen di bàyyi mutlaqan na hajr gang na hajr nit ñi dina jëriñu wala mu wax moom nañ jëriñu wala duñ jëriñu loolu tam bu ñu dugg ci détail ñu war a détail ci hajr ahlu bidaa ndax du xaj fii ka nga xam ne moom moo nekk ci maasiya naka noonu mooy cay nga xam ne mooy mbir yu baaxut noonu lañu war a doxaleeg moom li ànd ak loolu yëpp su mu jëlee loolu teg ko ci wàllu xam-xam nga xam ne Matar Sarr li muy wax ne moo ko naqaree moom bal tariqa ba mu nekk ñoom noonu la ñuy doxale te foo ngay gisee tappale waaye ñoom lii différence ahlu sunna lii ñuy wax dañ koo teg ci texte leer dañ koo teg ci bëggal nit ñi jàmm ndax moytu nit kuy def bidaa lii bokk na li tax nga koy def ngir bañ nit ñi yow gis la nga nekk bu baax ñu gis la ak moom sa jàpp ne kii la nekk lu baax la ba topp ko ci wala ñu gis la nga dem toog ci xew-xewu bi daal ñu jàpp ne xew-xew bu baax la ba topp la ci ba topp ko ci kon bokk na li ñuy sàmmoonteel ñoom loolu la ñuy sàmmoonteel bokk na ci mbir ñuy sàmmoonteel mooy bokk na ca nit ñi bañ a tàbbi ci li nga xam ne mooy réer googu noonu waaye nekk defuñu ko ngir bañeel wala ngir loo xam ne dañuy bëgg a indi noonu déedéet bal dañ koy def ngir jullit gën a dëppoo ndax bidaa moom mooy liy tàkkale sunna mooy li nga xam ne moom mooy boole waaye Matar Sarr moom tarixa bi mu nekk dafa bokk ci surut ñu ne surutu soxba waaw kay mooy condition yi nga xam ne foofu nga jëm noonu tax foofu laa bëggoon a ñëw léegi mooy dafa mel da ngaa bëgg a junj ne da ngay junj ne ni tarixa tijaan bu donte danañ ñëw ci Matar Sarr tudd na dara ci Ben Salman ak Arabie Saoudite ak yi mu wax ci diggante loolu ci ñëw waaye moom li nga xam ne way jur yooyu waaw bismillah ci tarixa bi aywa Matar Sarr dafa bokk ci nga xam ne mooy tarixa ba mu bokk dafa bokk ci nga xam ne mooy surut condition charte suñ ko waxee ci l'islam mooy loo xam ne su fa nekkee naam maa laa yalzam min wujudiha al wujud mooy charte su fa nekkee ne mbir ba muy nekk charte par forcément nekkut ndey ñëw ndax mu ne yenn surut woon na kaa nekk walakin yalzam min adam al adam waaye su fa nekkul moom mbir mu taam mooy su ne li charte mbir la foog rek charte ba nekk fa moom charte bi su fa nekkut mbir ba mënut a baax dafa bokk ci xam ne mooy surutu soxla ci ñoom seen tariqa boo nga xam ne seen surut yooyu noonu maa anzala Allahu bihaa min sultaan yàlla wàccewu ci benn club seen ay waxi bopp la ñoom du alquran du sunna du xel mu rafet moom tariqa boobu mu gëm di ko defar waaw di ko defar daf ca bokk su demee Jawaahir Maani dañ koy wax mu leer ci ne ginnaaw ba mu tuddee ne képp ku dugg ci tariqa bii ni jël werd boobu mënoo koo booleeg beneen werd mooy soo ko booleeg beneen werd moom torox sa werd baaxul
mooy tariqa tijaan moom kenn du ko boole benn weer amoo droit dugg ca pare génn dem ci beneen te loolu am na question yu fi laajoon am na Sénégal la ab sëriñ bu mag sëriñ Touba bi dafa jëloon weer ba di ko joxe ak yeneen weer mais seen tappale dañ lay bëgg a dofloo jël sam xel boole ci ñaari mbir yoo xam ne c'est contradictoire ñoom seen tar dafa leer ne képp ku génn ci tariqa bi ba ci yàgg dugg ba ci yàgg génn ca kooku dafa torox sëriñ Touba la ñoo dugg na ci tariqa tijaan yi yaa génn ca jëlub tariqa nañu wax ñoom naka la ñuy continuer di wax ne kon kii moom yàlla may na lu dut ne dañuy fen dañuy nax seen bopp bëgg ñoo ndaxaale bëgg ñoo dofaale la doon na jël tariqa boo di ko joxe ànd ak di ko joxe moo tariqa chadiliya qadiriya ak li nga xam ne mooy tariqa tijaan joxe ñett yëpp ba mu demee ba ci yàgg mu ba fa lépp jël al wirdul maxuus di ko joxe te ñoom seen tariqa loolu nangu ko waaye képp koo xam ne dafa dugg ci tariqa bii nii daganut ci moom muy ziyaare beneenub wali moo tax ñu ne mooy ñeenteel sal moo lan adamu ziyarati waxidin min al awliyaa al ahyaa wal amwaat maa taadimi mooy ne daganut ngay ziyaare kenn ci wàlliw yi moo xam daa dund moom daa faatu ziyaare goo xam ne ziyaare rek yëkkati ko màggal ko la mun nga koo ziyaare comme ni ngay ziyaare benn Ablaye Ndiaye rek waaye ziyaare comme ni koy ziyaare ngir màggal ko loolu daganut ci mukk te la ñu war a yem rek mooy ñu yem ca la nga xam ne seenu cheikh may na leen ko yàlla du leen may ñoom déedéet jaar seen cheikh moo leen di indil exception mooy may na leen ñu dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sahaaba yi waaye keneen doo ziyaare Serigne Touba bokku ci tariqa ba doo ziyaare Abdul Qadir Jeylaani ziyaare ko nu koy yëkkati mun ngaa romb nag gis ko rek daal di Ablaye Ndiaye ko Ablaye Ndiaye nga romb ko nuyu ko waaye doo dem na di ko ziyaare lii moo nekk seen téere moo tax ba mu waxee loolu ba tey ba mu waxee loolu ba pare tudd ko lim ba mu leen waxee boog ba mu tuddee mbir yi nga xam ne moom mooy nit ki surut yi nga xam ne da koo war a yor ci wàllu bañ a génn ci tariqa bi jël ko wedd boole ko boobu da ca teg ne mu ne nañ ko commencé ci ko tàmbali rek mu ne i'lam anna hada al wird al azim la yulaqan liman lahu wird min awlaadi mashayikh radi anhu mu ne xam leen ne werd bii nii kenn du ko sax képp koo xam dafa yor beneen werd ci yeneen werd mashayikh illa an tarakahu wa ansalaxa anhu la yaud ilayhi abadan mooy loolu dafa bàyyi werd yooyu da koy bàyyi ba denc ba set wecc te dootu ca dollu mukk mu ne kooku nag la ñuy doog a sax li nga mooy werdu tijaan mooy werdu tijaan da ngay ba sa werd ba mu set ba nga ne yoroon foog nga bokkoo ba jeex ci kat te nañ werd yëpp yonent bi la jóge werd yëpp jóge ci yonent bi ba pare soo bëggee jëlaat werd boo xam ne ci yonent bi la jóge ba la yonent bi joxoon na nga koy bàyyi loolu man xel moo koy nangu soo jëlee werd Sëñ Tuuba werd Maxuud nga bëgg a jël werd tijaan da ngaa war a baax werd Sëñ Tuuba ba mu set wecc denc ba set wecc te doo ca delluwaat mukk mais maintenant sax tappalekat day ñëw leen werd yëpp ci yonent bi la jóge waaw naka la yëpp jógee ci yonent bi soo bëggee def bii da ngaa war a bàyyi ba bi set wecc nga bexal moo ko mën nangu ànd nag mu naan te ñoom ñëpp nag ma seex yëpp ànd ak ñoom ñëpp ñu ngi ci njub seen yoon yëpp day jëmale ci yàlla wala yoon yëpp jëmale ci yàlla nga jàkk nga nekk ci yoon bay jëmale ci yàlla nga bako wala nga dem ci beneen yoon bi fam nga babbale ba def set wecc doo ci delluwaat loolu mooy lan nga bexal moo ko nangu naam mu ne nag mu teg ci nag lii dafa ko ngir réeraloo ila axiri wax ja naam mu ne nag mu ñu teg ci mu ne faman araada mu ne wa kadalik moom waxee loolu de mu ne wa kadalik wa bi dalik fa inna ziyarata afwan naam wa kada man axada wirdana wa kada من أخذ وردنا ودخل في طريقتنا لا يزور أحدا من الأولياء الأحياء والأموات أصلا جواهر المعاني من نكونونو كيف تقول سنو ورد دو دم دي ديار كن كي وليوي مي دندك نيجي دي كن كي نوم تبالو مننا هذا الشرط مشروط في طريقتنا laa xëy mu ne lii nga xam ne mooy suru diini ñoom seen mustaraka donc lañ ko def sax du beneen xëy moom mën nga faa génn mën nga faa dugg génn dem ci tariqa tijaaniya
mën nga faa nekk ziyaare ab wali boo xam ne wali tijaan la ziyaare taati waaye nag soo nekkee tariqa ñoom doo ko def wax ji nga xam ne yàlla wàccewu ko ci alquran nekk ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gëm ko mu nekk sa tariqa nekk sa téere sëriñ boo ko ci tàppale nga ñëw da ngay jooytu koo xam ne moom dane ma du ma toog ci ab jotaay boo xam ne maa jàpp ne jotaay bi jotaay bu yàlla gërëmu ko yow ngi ñoom nee nañ wedd yële ci yàlla la jóge ñële ay awliya lañ ay nitu yàlla lañ ànd ak loolu mënoo leen ziyaare seere taaw si nga gëm loolu ba pare ñëw ne da ngay jooytu koo xam ne moom dane la ndaje bii nii ndaje bu yàlla subhanahu wa taala gërëmul la kon man duma fa toog nga toog di rëy làmmiñ naan da ngay jooytu loolu xanaa da nga xamul ci la nga nekkoon Matar Sarr su xamut boppam tarixam ñox ko Matar Sarr nee na léegi nag kon fekkoon ne aay bi dañ koy teg ci Ben Salman waa Makka si na ñoom ñooy jàppalanteeg yéefar yi. ñan ñooy xarito ñan ñooy ay jullit yuy xaritoog yéefar yi tey sooy wax ñooñu noonu le génnee ci waa Makka Muhammad ibnu Salman ak baayam Salman keneen koo tudd da nga ko yab. déedéet Matar Sarr aay bii nii suñ ko doon wàcc bi ñu koy wàccee mooy Alaaji Malick Si dafa lëkkaloo nag tubaab yi nga xam ne dañoo ñëw Sénégal noot Sénégalais yi jàpp suñuy maami jigéen ñu bari ñu violé leen sàcc suñu alal noot ñu Alaaji Malick lëkkaloo ñoom ba seeni taalibe dañ koy bàkkoo ne moom moo amoon xel ñi rey Omar Fuuti Taal ñoom la lëkkaloon nekk wane xaritam ba sax suñu bëggoon a jàpp di yenn saa yi moom la ñuy laaj nekkub indik kii di doomam dafa bindug lettre suñu bëggee ñu liir ko mos naa ko liir mi ngi ci YouTube bi dafa bindug lettre jël aayu wàcc ci yoo xam ne yàlla ak yonentam lañ ci jul muy njiitu jullit ñee mu jël ko ne nañ ko jëflanteeg ay yiifar yoo xam dañoo ñëw suñu dëkku noot ñu ba pàcce tekke nag ne les Français sont nos maîtres ku bëgg ma indil ko archive yaa ngi fi leer nañu kon yi fekkoon nañ koy jël lekk di ko teg fenn dinañ sori màkk sori nañu lool suñu Sénégal gii lañ koy wàcc ci ay lettre seeni bind seeni taalibe weddiwuñu ko ñu lëkkaloog ñoom di leen jàppale ngir ñu noot suñu réew ban am na ñuy jàpp yóbbu balaa ñu leen yóbbu sax laaj leen seen xalaat ñoom ban décoloré leen jox leen li nga xam ne mooy légion d'honneur xam nga légion d'honneur Babacar Sy mooy sëriñu Matar Sarr dañ koy jox légion d'honneur xam nga légion d'honneur ku ñu koy jox mooy koo xam dafa le service français on appelle Salman fii koo xam ne dafa rendre service la France la nation française moom daa xamut te seen xalifa général yi nga xam ne ñoom naare ñuy topp da xamut ne daa takku jabat yoo xam ne ab tubaab la te tuubat dugg ci lislaam Aurélie Picard ba mu faatu ñu def ko bool yi di ziar ba melan moom ndaw dee ci catholique lii wér mooy ci christianisme la dee lii archive li muy wane yëpp mooy christian la dee ay témoignage ñu ko jege ñoom ñoo bëgg a nar seenu nar bëgg ko def jullit ci photo yoo nag lépp xam ne kii bal sax da mujj delluwaat France ñu daal di ko fay décorer légion d'honneur français yi ñoo baax ne français yi ñoom dañoo bëgg l'islam ba léegi ku ñëw l'islam jàpp l'islam nekk tijaan nekk kooku la ñuy décorer ñoom légion d'honneur Matar Sarr day tappale ñu bëgg ñu yóbbu Makka ak Ben Salman ak nangam te Sénégal gi nekk fi ànd ak ne lu Ben Salman wala waa Makka sekk ak waa États-Unis rek ci loo xam ne nekkul lu xaram ndaxte muamalaat entre jullit ak yéefar nekkul lu xaram ba tey kenn mën leen dalee ne la diw sàngam ci Makka dafa ñëw jàppale dëkk sàngam yéefar mu daal def sàngam ay wax la rek koo ci wax dalil dans la ñëpp ko wax waaye indil ma preuve du ko indi nañ ko def loolu ñoom ak seen bopp yàlla suñu borom la ñun loolu nekkul moo ñu yitteel ñun yoon bi nga mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko wàcc ñu xam ne wàcc nga ko waaye ki nga xam ne mooy xaritu ñi nga xam ne ñooy xarit seen sëriñ yi nga xam ne ku fi toog ñoom ñoo leen fal waaye ñooñu ñoom seen relation France lan la te teewul seen sëriñ si buñ toll na leen wooteel xanaa seen sëriñ xamuñu aaya yi wala xalaalun lana wa xaraamun aleykum Senghor de amoon na fi ay gaayam moom te booba Lamine Gueye ngi fi ñàkkoon ay gaay moom ak Mamadou Dia ci tappale yi lañ teg mooy seen ñuy wax saa boo jëlee teg ko ci alxuraan ngay fekk ne daf ko wuteeg moom soo ko tegee ci xel mu wuteeg ma wuteeg la mooy wuteeg moom beneen laaj
laaj bi nga xam ne yaa ngi ko doon laajal Cheikh mooy ci wàllu jëm naa ne jëm ci mooy ne waa bidaa dañuy dem safara. voilà waaw boobu dafa wax loolu beneen réer la boo xam ne ak ñàkk xamam ak ñàkk fere mooy lii di defoon na ko mu corrigé ko waaye dañoo rëy dañuy xam ne li nga wax moo wér waaye duñ dellu ginnaaw ndax rëy baab bi da ko maîtriser wut loolu la baabul wa'iid al wa'd wal wa'iid. Oustaz nag sa corrigé boobu sa corrigé yooyu baax na de parce que waa ji léegi buy def aaxari samaanam it li muy wax day ñëw bind ko boole ko di sonn ci liir bi lool di ci nati ndeysaan xam naa ne indil nga ko ay difficulté ci émission bi de bu njëkk daan taxaw di talalal yi wax rek bu dikaan ci ay mbir di nettali ay histoire faux histoire yooyu lu ne mu wax. te teewul gën a ànd ak na mi ngi liir day jaxas rek. mu ne mu dafa jàpp ne kon soo ne waa bidaa wala waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kullu bidaatin dalaala wa kulluhaa fi nnaar donte ziyaada boobu war nañ cee wax mooy ci ziyaada boobu ndax wér na wala wérul kullu dalaala fi nnaar ala kulli haal lii di nga xam ne mooy bidaa moom bokk na ci xuppee yàlla xuppee mooy luy jëmee safara comme ni yàlla xuppee ci yeneen i bàkkaar ne jëmee safara ndax ne jëmmi diw ne bàkkaar sàngam ku ko def safara ndax loolu dafay tekki ne nit ki su demee rek nga condamné mu dem safara loolu gàttu alwe mata saam Omar Sall wax ko keneen ko Omar Sall wax ko moom moo déggee noonu moom la alwam gàtt mënut a comprendre ay nit su nit waxee mu jël wax jooju noonu def ko moom daal di koy dégg lam bu gàttal ànd ak fi dem rëy taxaw di ñammi jàpp ne moom mi ngi wax dara sosal waa ahlu sunna fenal leen ahlu sunna jàpp ñu mukk ne képp ku dee ci bidaa la ngay dem safar déedéet li ñu jàpp ci ku faatu ci bidaa goo xam ne nekkut bidaa gu la génne ci lislaam la bidaa ñaari bidaa la bidaa goo xam ne kufri la mooy boo xam ne daf lay génne ci lislaam mooy nga pas-pas boo xam ne pas-pasu kufur la kooku la ku ca faatu mooy képp ku faatu ci kufur kooku ahlu sunna dañoo dëppoo ne ku dee ci kiiba kooku day dem safara ndax sax fa dàkk ndax yàlla subhanahu wa taala moom moo ñu ko wax lu dul jeex ci alquran inna alladina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin fi naari jahannam léegi nga xam ne nag mooy kitaab bi ci bidaa waaye bidaa googu noonu ba mu tàbbi nekkul bidaa gu gën islam nañ ñoo tura bidaa yi nga xam ne ñoom tàbbi nañ ci moo xam feete mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam wala lal malan bu weex di yuuxu ba suba wala ay mbir yoo xam ne ñoom pas nañ ko seen tareex boobu te nekkul ak kéefar loolu ku ca faatu yaa ngi nekk ci wa'iid mooy yàlla xupp na la xupp goo xam ne mooy dina la mbugal waaye nag su la neexee mu mbugal la su la neexee mu daat lay jëkkal ànd ak ne ahlu sunna dañoo dëppoo su fekkee ne kooku fekkee ne deewoowul ak shirk deewul ak benn mbir boo xam ne koy génn islam deewul ak kufur kooku yàlla subhanahu wa taala xatta su ko mbugaloon du mujjee li nga xam ne moom mooy safara day mujj dugg aljana waaye nag su ñëwee ba daal di koy dañuy jële ay bàkkaaram ak tuyaam daal di posé yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay bàkkaar yu bari tudd na fa xuppe ne ku ko def da ngay dem safara ndax kenn dégg ne ci mbir moomu ne kon képp ku def bàkkaar ba da ngay génn ci islam ba ku la xuppee mbir moomu ne la sa bàkkaar bii ne bàkkaar la boo xam ne day ko def da ngay dem safara dañ ciy déggee ne da koo def yëfat loolu moo tax sare moo ko diggee noonu donc xale la boo xam ne dafay fortu kon ahlu sunna su fekkoon ne doon na gëstu téere ahlu sunna yi dina gis ne mooy masala bi Cheikh Islam Tiimee njëkk leeral jàkk du was di masala boobu la mooy ne nit ñi leeral ne jëmmi ne bidaa ku ko def da ngay dem safara loolu dellu wut ci ne képp ku faatu ci bidaa da ngay dem safara waaye xuppe la boo xam ne dañ koy yenente bi xuppe na ko képp ku tàbbi ci bidaa waaye yéen dama naan képp ku tàbbi ci bidaa da ngay dem wala kullu bidaa fi naar Makhtar Sarr yow yaa déggee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom xam nañ ñu baax li yéen sam jublu mooy ne képp ku faatu ci loolu yaa ngi nekk taxtal wa'iid mooy xupp def nga bàkkaar boo xam ne mérito nga mbugal yàlla sunu borom yàlla na ku faatu daal dajeg moom su ko neexee mu jéggal la su ko neexee mu daal lay baal kon ñu daan ne moom dafa jàpp ne Makhtar Sall ba mu waxee ne ay ñoom ahlu bidaa lañ kon loolu dafay wan ne daf leen ne yóbbu safara loolu sa waxi bopp la ak sa ñàkk xam ak sa réer waaye du waxu Omar Sall du waxu sax nongaay Omar Sall ndax loolu dañ koy xam ca njëlbéen ga ndax baa boobu dañ koy tax am na ab waab yoo xam ne nekkul da ngay ñëw rek daal di gës
léegi moom internet ubbeeku ba su ñuy wax masalan mu ngaa ñëw gëstu nga am ci mbir waaye mbir yoon soo ci duggee te maîtrise bu soo ko jàng da ngay feeñ ci saas ya moo tax Makhtar Sarr taxaw rëy la meñ naan waaw ndax bidaa moom nee na ñuy ahlu bidaa kon ahlu bidaa kon dañuy dem safara déedéet ahlu sunnati wal jamaa seen pas-pas ci képp ko faatu te faatu woo ci li nga xam ne mooy kufur moo xam ci bidaa nga nekkoon moo xam ci ay mooy yàlla suñu borom jàpp ñu ne gëmuñu ne da ngay dem safara soo dee par force waaye yaa ngi nekk ci xupp yàlla suñu borom su ko neexee mu bëggal la su ko neexee mu daal lay jégal te su jaaroon soo demee ba say bàkkaar mu fekkee si bàkkaar moo ëppoon say tuyaaba ba nga jaar safara tamit amul sikki sàgga da ngay génn safara daal di mujjee li nga xam ne mooy àjjana moo tax boo xam naan la lii di dugg àjjana ak dugg safara ñaar su ne nit dina dugg àjjana mooy mu dugg fa awwaliyan mooy day ñëw dugg àjjana du jaar safara boobu la ñëpp di ñaan wala mu dugg fa dugg goo xam ne dugg la goo xam ne day jaar safara pare boobu jullit bi waru ko wóor waaye nag képp koo xam ne day nga tawhid moom soo duggoon tamit safara naam di nga fa génn dugg àjjana kon loolu tamit dugg àjjana dañ koy itlaq yi dugg àjjana dugg safara nag mooy nga dugg fa ba pare daal di fay génn moo tax jullit la muy ñaan mooy bañ a mos a dugg ak ñaan na mooy safara wala nga dugg fa daal di fay sax tàkk loolu yéefar yi donc la ko yàlla subhanahu wa taala réserver yàlla ñu ko yàlla musal waaye nag liy danger li nga xam ne mooy bidaa mooy ne dafa nekk ab bari boom soo ko bàyyi ko mën na la yóbbu ci kéefar moo tax imam ahmad doon wax naan ci wax yàlla ji sunu borom falyahdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna mu ne la tadruuna mal fitna ndax xam nga lan mooy fitna wala fitna shirk mu ne fitna boobu yàlla di wax naan ñii wuteeg yonent bi lañ ko moytu mooy lan mooy shirk ndaxte nit ki di wuteeg yonent saa ci benn ak bu ndaw nga dem ba mbir ma daal di la yóbbu nga weddi yonent bi sala weddi lislaam ci loo xam ne sax yóbbu ko moo tax bidaa daal di garaaw waaye ku featu ci bidaa nag waxuñu la tey waxuñu la suba waxuñu la ginnaaw suba benn borom wàllu sun waxuloo ko may nan la junniyaat nga teg ñaari junniyaat foo ñëwee nga gis ne waa ahlu sun su waxee waa ahlul bidaa ñoo jubli ci waa ahlul bidaa ñoom dañoo dem safara bal lañu gëm mooy ne ahlul bidaa tànk ñi ngi nekk ci daarul islam tànk génn ñu si islam mooy al firqa yi nga xam ne koy tudd mooy 73 72 yëpp yonent bi ne safara lañ jëm moom la Cheikh Sam bi doon leeral ci tàmbali téeram boobu lañ ci jublu mooy lañ tax ñoom ñi ngi nekk ci suufu xupp yàlla suñu borom waaye jubluñ ci mukk ni ko waree dem safara nar bu mu naral Omar Sall la aw fenn bu doy xepp la bu Omar Sall bu Makhtar Sarr daal di wax te la ko ci yóbbee rek mooy ñàkk xam ak ñàkk dégg li nga xam ne mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na biir bu ñu ko topp tamit beneen nar mooy ne suñu waxee ahlul bidaa mooy ñu jublu mooy koo xam ne du cëkkal tubéyam wala koo xam ne du yor sikkim la te aw fen la ndaxte lii daa ahlu sunnati wal jamaa dañu am ay usul ay fondement te fondement yooyu alquran ak sunna ñoo ko leeral fondement mooy ku ci wuteeg ñoom kooku ginnaaw ba ñu xamee ne addile leer na ko kooku la ñuy wax ne moo nekk ci bidaa waaye nag képp koo xam ne dafa wuteeg ñoom ci mbir yi nga xam ne bokkut ci fondement yooyu ndax lii di gàttartu way bokkut ci fondement wu sunna la chaque ne li gën a wér yooyu boo xam ne mooy ne waajib la dafa war ko ko deful da ngaa tàbbi ci bàkkaar waaye loolu génnew la ci sunna li gën a wér ci wax yi borom xam ne mooy ne sikkim dañ koy bàyyi duñ ca laal dara waaye ko wat sa sikkim kenn waxul da nga génn ci sunna kan moo ko wax na ma indil benn dalil benn waxi borom xam-xam ci ahlu sunna wala ab ndongo ci ahlu sunna bu wax ne nit koo xam ne day buubal tubéyam kooku daa génn ci ahlu sunna ahlu bidaa may naa ko junneet mu teg yeneen ñaari jul muy ñetti junneet du ko indi ala fen dafa dal lii laa masa dañoo di fenal nit ñi ne moom ne nit ñi ñoom ñooy fen dañoo di sosal nit ñi ne nit ñi ñoom ñooy sos ahlu sunna bu leen radd lu da nga leen fen ndax soo jëloo seen i wax ñoom kese nga teg ko ci taal bi nit ñi xam ne ñi ngi ñoo dëgg danga dëppoo xel moo def lu dul caricature seen i wax kon suñu waxee ahlul bidaa jubluñu ci déedéet koo xam ne sax da ngay lal mbalaan déedéet jubluñu ci koo xam ne sax da ngay wasifa ndax nit ki mën naa tàbbi ci bidaa yooyu te du yéen ci sun waaye nag li ci jublu mooy képp ku fas daan ne am na keneen koo xam ne dagal na muy yoonal ci yoonu yàlla ji yoonal boo xam ne du ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diw sangam moo wax bañ egg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye diw sangam moom moo gis yonent bi ginnaaw ba mu faatoo mu laa doon wax sangam ak sangam ak sangam nga gëm ne loolu ab yoon la ko nuñ cey jaar li saxal sunna daa fekk ne kooku tabbi na ci bidaa bu rëy goo xam ne koy génne ci fondement ahlu sunna fondement ba ci jiitu
mooy lii di nga xam ne mooy charia ñu ko jëlee loolu ci yàlla sunu borom mu jaare ci yonent yi muy te sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw li nga xam ne moom la wax nit ñi wax sénégalais yi ñu dégg ko mooy ne Sénégal problème yi ñu nekk 90% yi jógewul fu dul li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo indi tarixa yi te fàtte na benn mbir mooy aw nar bu mu nar mooy ne ñi nga xam ne ñoom ñoo indi li nga xam ne ñooy diine Sénégal ñoom ñooy suufi loolu aw fel nu rëy la. mooy ñun ñi nga xam ne nii Sénégal diine ji fi dugg diine tasawuf la tasawuf sufiyanke yi ñoo fi dugal diine pour muy leer muraabituun yi fi dugal diine ay sufiyanke lañ maanaam ñun diine tasawuf moo dugg Sénégal. histoire lépp da ko weddi l'islam dugg na Sénégal lu mat junni at te tarixam boobu noonu sosoogut. kon tarixa yi nii comme tarixa yi nii du ñoom ñoo indi l'islam wala ñoom ñoo jàngal nit ñi fekkoon ñun suñuy maam ci yéefar wala ñoom seeni maam waaye dañoo ñëw bari ñoo dañoo ñëw yàq l'islam gi dañoo ñëw fekk ay royaume yoo xam ne lanoon attewoo mooy charia lanoon attewoo mooy topp ni sa ñoom ñu ñoo daal di sos seeni tarixa jëlee ko fii dugal lëkkaloog tubaab yi lëkkaloog ci fi tubaab yi bàyyi daal di jël charia sànni teg fale di leen jàppale di leen fal fii ni képp ku fi falu rek li ngay woote mooy laïcité ku ko fal soo wëlbati foo gis sëriñ murid wala sëriñ tijaan waaye balaa ñii di ñëw ak ñoom ak ñi nga xam ne tubaab yi leen bàyyi ngay gis ne gis ay royaume yu formé woon ña ko formé woon lan doon attewoo mooy téere yàlla bi lan xamoon mooy yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu ci def yi mais laïcité boobu biñ ko fi samp oustaz am na mooy code famille bi mooy dégg xaw ma dégg naa am na ay gars yu fi nekkoon yoo xam ne bañ nañ wala boobu après la doo pour ñu njëkk ña ala kulli haal l'islam kenn du jël di boole li nga xam ne mooy ndox ak sawara yàlla subhanahu wa taala moom mooy atte ci lépp yàlla sontal ne ku dawar a atte rek ci li nga xam ne mooy ñëw ci famille yàlla fépp lay atte te képp ku tàmbali Senghor ba ci léegi képp ku fi ñëw ci la nga nekk mooy atte woo loo xam daa wuteeg li nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala wàcc loolu mooy li nga xam ne mooy li am donte mun na am ci yenn mbir yi ñu wëtt ko ci yàlla mais ñenn ñi ñu jàppale ñooñu mooy sëriñ si kon noonu ñooñu balaa ma leen a wax dara damay tàmbali ci sëriñ si mais fi mu bëggoon a taxaw rek fi mu bëggoon a leeral mooy ne jur mi mu wax ne ñoom ñoo indi Sénégal islam déedéet loolu ay fen la nduñu fi islam Sénégal soo bëggee ak ku mënti doon mu organiser am débat lu jëm ci Sénégal nan la duggee ci islam ñu ko fa dugal ndaay suufi nday fen ak nar wu rëy lay wax suufi nee na muraabituun yi ay suufi la ñu woon fekkee de ndax xamul luy muraabituun xamul ñan ñooy muraabituun xamul seen histoire xamul fa ñu jaar xamul sax ñenn ci ñoom ñoo ko dugal islam ci at bii ni maa ngi préparé benn master boo xam ne ci loolu laa ko préparé ci histoire mooy Maghreb ak jamono jooju nga xam ne dina si fa jaar yëpp ba jamono ji nga xam ne dañoo commencé dugg li nga xam ne mooy ci Afrique subsaharienne waaye xamuñ ci dara fekkee ne am nañ beneen jot mun nañoo def benn live ci loolu mooy déjà xam mooy l'islam gi nga xam ne moom lañ jot ñu fa mu jóge ndaxte l'islam ñi nga xam ne ñoo ko fi dugal Sénégal dafa am fu ñu jaar am ay dynastie ba am ñu ñëw am lu ñu gëm am sax fu ñu dem jàngi ñoom ba ñëw changé ab gisin bu amoon foofu doogu ñëw dugg li nga xam ne mooy Sénégal duggan koo xam ne sa nekk loon dugg loon forcément pour guerre ci ay commerce la tàmbale waaye mujj ga am na ay guerre yu am ci yoo xam ne am na ci ak ñoom ak ñenn ñi nga xam ne doon islam muhim loolu mën nañ ko leer waaye li ci am ba am mooy ma tax sax mun la indil benn historien muy wax ne Sénégal suufi yi ñoom ñoo fa dugal li nga xam ne mooy islam su ko amee na ko indi nga xam kon daal l'islam def na Sénégal 1000 ans wala lu ko jege laata kër tarixa yi di fi tarixam moom moo taxaw mi ngi fi juddu naam dugg na fa ba muy dugg Sénégal bal tarixa moo jiw ci tarixa yi Sénégal mooy al-Qadiriya boobu sax tarixa boobu noonu xaaju doon dugg Sénégal fukki siècle Sénégal nekk islam ko xamuñu tarixa yi ñëw jaxase lépp jël diine yi daf koy kër daf koy pàcc jël diine yi daf koy xiiroo ki ñaayoo jël diine yi daal di ñuy jël inventé fi ay waliyu yu bandi inventé waliyu yoo xam ne xaalis mu leen àdduna leen tax a jóg
inventé wala yu lëkkaloog tubaab bi noot suñu réew yombalal tubaab bi seen liggéey tubaab bi dem ba leen fi ñu lëkkaloog ñi fi tubaab bi baax di leen jàppale di détourner nit ñi Sénégal yi ci li nga xam ne mooy problème yi leen gën a yitteel gis nga ñii fi foo jël rek ngay gis dañoo tooñ Sénégal yi ci lépp. en tout cas l'islam bu ñuy doonante ci sant moom Sénégal rek laa ko xam man wax dëgg yàlla. te doonante googu ñu koy doon sant fekk dafay am ci loolu ci ñoom kese waaye nekkut dafay ñëw daal di jouer ci économie Sénégal jouer sax ci nii choix politique bi dañoo jël nit ñi endormir leen ba nit ba sax homme politique yi comprendre nañ benn mbir mën nañoo fay nekk def lu leen neex jël xaalisu nit ñi nit ñu dew xiif mën nañ fee nekk duñu am bilan bu baax mën nañ fee nekk lépp dara du dox waaye xam nañ ne su 6 mois de ces élections yi dañuy dem toog ak sëriñ diw yóbbul ko maletu xaalis mu ñaanal ko wane ne moom la àndal directement wala indirectement ñu xam ne fii nii moom nañ ci gañe suñ demee sa ba gis ne xaw nañoo ñàkk li nga xam ne moom mooy confiance nit ñi ñu daal di jëlaat tarixa yi utiliser leen pour mun a amaat doole noonu la Sénégal doxee ba nit ñi suñuy choisir sax dañuy choisir xool ndax kii mooy tijaan bi ndax kii mooy murit bi ndax kii bëgg na sëriñ si ndax bëggu leen fàtte nañ xiif ga ñu xiif fàtte nañ sonn ga ñu sonn fàtte nañ sàcc yi sàccoon fàtte nañ scandale yëpp noonu la ñuy doxee. loolu moom leer nga xam ne dañoo yàq diine nit naa kenn ku joxe benn 250 millions fekk ñu ko doon tuumaal ay milliards mu joxe fan yi benn 250 millions ñu ne léegi ñu ko doon tuumaal waratuñ koo mën a waxati dara parce que joxe na 250 millions ci dëkk sàngam. foofu lañ tarixa yi foofu lañ toll ak ñoom ku mel ne Matar Sall dina tàppale naa ñu nañu bàyyi di wax ci ñoom ngir dajaloo ngir xeexalal xeex ay sëriñ léegi ba nag di dénoncé ñooñu nga xam ne dañoo yàq suñu àdduna yàq suñu diine toog suñu kuntalu xol bëgguñu ñu réussir ci àdduna bëgguñu réussir ci réew mi laaxira li nga xam ne àdduna bi dañ ko bàyyil ñi ko yor politiciens yi waaye ñun nag li nga xam ne mooy laaxira moom ñun moom lañ bëgg te bëgg nañ nit ñi tamit li ñu gis ko moo tax duñ mës a balool mukk di ko leeral ñi nga xam ne ñoo war a jàppal ak ñoom ci yoon àdduna jàmbat bi war a àdduna ma ne ko ànd ak tuuma yi ñu leen di tuumaal ak montage yi ñu leen di montage ak caricature yi ñu leen di def yëpp du tax du ngeen bàyyi ma ne ngeen di ko ni waaw la c'est que loolu ku koy def rek mooy ku ñàkk pexe waaye ñàkk xamit ñi nga xam ne ñoo nga jàmbaar loolu la tax na sunna wal jamaa képp xam seen yoon tàmbali saxaaba yi ba léegi seen der seen xalal seen bakkan ban lañ koy teg ci yoonu yàlla suñu borom moo tax daaw ñu tàqalikoo lu dul ñoo fàttalente lii xam naa moom la ñuy tàqalikoo ñu nit mooy ay wi wal asr inna al insana fi xusr yàlla dafa waat ci jamono gi nga xam ne ci lañ lépp ci nga koy sàkko mbaaxa ngoon ci jamono nga koy sàkko ci temps mu teg ca nag ne mboolem nit ñi ñëpp a nekk ci pertange waaye nag ma def exception mu ne illa alladina amanu wa amilu salihat lu dul ñi nga xam ne ñu gëm pare jëf yu rafet te amanu wa amilu salihat ñaari bi da cee dugg al ixlaas wal mutabaa mooy la ngay def mu nga def ko ngir yàlla subhanahu wa taala kese waaye nag teg ko ci li nga xam ne mooy topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñaari mbir yii benn bu ci manqué ci li nga xam ne moom mooy jëf rek sa amal nekkut lu saalix kon yaa ngi dugg ci nga xam ne ñoom la yàlla wax ne perte nañ ahlu sunna nag ñoom ginnaaw ba ñu nekkee ci loolu mooy def ay effort gi seen i lépp ñu ciy jublu yàlla kese muy tawxiid donc ba pare defi effort ngir mu dëppook sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko jëlee ci gént ñu ko jëlee ci dese yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gi dafa faatoo ay junni at ñu ko jëlee ci diw sàngam nee na yàlla xabaare na ma ñu ne sama xol jëlee na ci yàlla duñ ko jëlee ci xatar ci alquran su lañ koy jëlee ginnaaw ba ñu xamee loolu yëpp nag dañuy tàmbale di woote loolu ci loolu moo tax ba ñuy woote ci loolu illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq dañuy nag daal di digal nit ñi dëgg ndax suñu digalewu nit ñi dëgg rek kon loolu day firnde ne ñoom kon suñu prétendre ne sax amanu wa amilu salihat du dëgg kon ñu nga bokk ñuy perte ñoom bëgg ñoo perte moo tax ginnaaw ba ñu gëmee ba pare teg ko ci sunna benn yoon loolu la koy firndeel mooy watawaasaw bil haqq moo tax bu dul diglee dëkk comme ni ko Matar Sarr di waxee xamal ne bokk ak ña perte wala ahlu sunna wal jamaa seen yoon mooy digle dëkk fu mu toll
ndax loolu mooy natiija bi ku naan la kaay ñu dajaloo suñuy caaxaan di raay di nëppal ngir xeex leneen nga am benn dëgg bay wax benn dëgg doo ko wax nga jàpp ne nga nekk ci réer ma nga jàpp ne ma nekk ci réer ñu ànd dañuy xeex leneen ngir suñuy intérêt yi àdduna wala intérêt leneen kooku la chaque ne kon buggul ci nga xam ne amanu am solihaat ndaxte ñi gëm seen gëm daal di set wicc lépp nekk yàlla suñu borom ñu teg ci suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa tawaasaw bil haqq waaye bañ xamee nag dëgg googu noonu nit ñëpp duñ ko nangu dëgg googu noonu ma nga xamee ne nit ñëpp duñ ko bëgg dégg bal kon nag foog ñu taxaw jàmbaaloog ñoom di leen tegi lor moo tax ñu ci rek wa tawaasaw bi sabr moo tax ñuy diggalante muñ googu balaa ñu ko digal kenn daa fekk ñu làmboog muñ googu kon ñoom bañ jëlee yoon wi mooy yoonu bañ a perte la ñu xam ne ñaari mbir yi foog ñu làmboog mooy digle dëgg te gu digle dëgg dina la lor kon foog ñu daal di nekk ñoo xam ne dañuy muñ moo tax ahlu sunna di jëflante ak ñoom jëflante goo xam dañ leen di lor dañ leen di gën a yëgal dañ leen di gën a feddali dañ leen di gën a encouragé ànd ñoom yoon wi jëlee mooy yoon bi nga xam ne moom la yàlla soo taal bëgg ñu jaar moo tax yonent bu ñëw lu dul ne loo dégg ñu teg ko ci daal teg nañ ko deram lu ko raw dof wax nañ lay dof lañ saaga nañ leen wax nañ njabarkat lañ rey na te ñun sax naam te ñun sax kenn rey guñu kenn sax teguñu mbir yooyu yëpp soo jëlee saxaaba yi ñu del borom xam yi ñii tëj nañ leen kaso ñii tortu nañ leen lu nekk wax nañ leen ko waaye loolu mooy yoon bi nga xam ne mooy yoon ñi nga xam ne dañoo ne ñun de bëgguñoo bokk ci yàlla wax naam danga la fi dafi xos kon loolu moom dañu gën a encouragé nit ñi doo nekkul sax loo xam ne danga ci bàyyi xel ni nga yàlla subhanahu wa taala bu defal ñu sunu lépp nekk lu sell ngir moom ñu yàlla subhanahu wa taala mu ci gën suñu bakkaar barakallahu fiikum